baax mbokki jullit yu tedd yi fi daje yépp mbokki taalibe yi mbokki waa kër Mbir Ndaw njabootu lislaam gi ronu ci tànt bi yépp tey dégg sunu kàddu ak ñi fi teewul ñu ngi leen di boole nuyoo bi gën a rafet ci nuyoo jullit gën cee jotale te lépp làmboo yiiw ak jàmm leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi jiital ci kàddu yi sant borom bi subhaanahu wa taala moom mi yayoo xeeti cant yépp te jaam bi deful lu gën sant borom bi ndax yàlla amal gim nu amal du condition par force ci moom ci coobareem képp ak yërmandeem la nu amale su ko neexoon du nu am loolu jàmbaar ja sëñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu daan wax ni manoon nga maa wàcc bañ maa sàkk may ko amul manoon nga maa sàkk def ma ceddo may ko xamul manoon nga maa sàkk def ma rab wu dee si fital manoon nga maa sàkk def ma tëx bu silmaxa luu yooyu yépp borom bi teggil nu ko sàkkunu ci ngën gi anam muy axsana taqwim bàyyi noog sunu xel tànnal nu ngën gi diine boole ñu ci ngën gi xeet ngir ngën gi mbindéef mi ñu wékku ci moom kon nu ngi sant borom bi bu baax di ko toroxlul di wax ci sunu làmmeñ ginnaaw bi nu dëggalee ci sunu xol ni moom képpay buur di boroom bees di jaamu mu jur njariñ ñu ñàkk koo jaamu mu jur lor tey ak ëllëg di seere ni yanant bi alayhi salaatu wassalaam jaamam la bu ko gënal ci jaam ñépp mu yónni ko jox ko ngën gi diine boole ko ngën gi umma yàlla na boroom bi dëppalenu ak sunnaam royloonu ko ndax ak njuba ngi ci roy ko sunu boroom dolli salaatu ak salaamu ci moom ak ci waa këru boppam ak ci àndandoom yépp ak képp kuy xeñtu sunnaam di ko roy ba bis pénc di taxaw di feddliwaat sunu jaayante sunu gëm sunu wóolu sunu yaakaar ci Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul yàlla na nu ko yàlla dollee gërëmal ca lam ko taabul ñaanal buntu yoon wi ngir murit mënta ñàkk ak taalibe te ku ne am na looy roye ci moom ci taalibe mu ko rafet muy maam Cheikh Ibrahima Fall Sëriñ Muhammadul Muntaqa alxalifatul am li taifatil muridiya yàlla na yàgg lool ci sunu kanam te wér ba naal yépp yi mu naal mu àggale kook sagoom te ànd kook taalibe yépp nuyu al imam sëñ Abdul Aziz Gay mu sëñ Seex Gay mu Seex Baara Gay xarifaal xanaa wax naa fii bu yàggul ni ginnaaw bi mu nekkee sunu imam nag bu ñu ko yeb ndax maam ju tedd la am ju liggéeyal sëriñ Tuuba ba sëriñ bi gërëm ko muy aalim bu mag bokk ci mag ñi nga xam ni nangu nañu dogal bi yàllay dogal ndax dama ni ñi riiroon toppi sëriñ Tuuba da cee bari ñoo xam ni amoon nañu dayoo taxawal seen yoonu bopp dem waaye dañoo nangu dogal xam ni yàlla day dénk jamono kenn mu dénk ko sëriñ Tuuba ñu fàtte seen lépp ak seen daraja yi sukkal ko raamal ko liggéeyal ko ba am ay ngërëmam kon ñooñu kenn waru leen a fàtte saa boo taggee sëriñ bi rek tàggaale leen day war ndax ñoo ko gunge ci wooteem yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko yàlla yónnee da ko boole gaa yu baax ñu dar ko dégg nga borom burdu
nee na ka annama diinu dayfun xalla saaxatuhum bi kulli xarmin ila laxmil ida qarimi waaye makfuulatun abadan minhum bi xayri abin wa xayri baalin falam taytam walam taimi. loolu saaba yee ko liggéey. sunu boroom it ba muy wax muhammadun rasulullahi dani wallazina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaahu baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana. indi seen mandarga nag siimeehum fii wujuuhihim min athari sujud kazalika masaluhum fi tawreet masaluhum fil injil kazar in axraja shat'ahu fa aazarahu fastaxlaza fastawa ala suuqi yu'jibuhu zuraa'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada allahu allazina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. saar wa door a daanu muy sootul Fath. kon indi na melow ñi gunge woon yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Tuubaa bi muy tagg yenant bi sallallahu alayhi wa sallam ci muqaddamatul amdah fi mazayal miftah day tagg ngën ji mi def ba mu yàgg mu ne ayaa xaadimal muxtaar yi laa tan sax saxbahu mu ne ko lu tax mu ni fa man yansahum fal matxun muqattaw. yaa ngi tagg boobu ba léegi ngeen mi ndeef waaye bul fàtte gaay mi ko gunge na ndax boo leen fàttee sa tagg wi dafay jamuj dafay dagg dafay manqué day cëkk. mu door a jëm ci Aboubacar Sadiq teg ca Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Aliyun tagg seen njàmbaar gaak seen mbaax gaak seen nangu ga ci kanamu sang bi. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee yàlla da koo baaxee mag ñu mel noonu ñu nangu lépp sëriñ bi di ko xëyal di ko gontul di yaakaar ngërëmam fàtte lépp juddoo ki alal ak xam-xam ak lépp ni ko yow rek yaa nuy doy. ñooña kon ku am ci seen deret mat ngaa màggal lool. te imaam rawati nag ngay sunu imaam lislaam jiital la fi te alquran nee na ca sootul Israa yi yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. bisa ngi ñëw boo xam ni mbooloo mu ne bu leen yàlla di woo war leen a jëme bis penc ci àtte leen ca seen njiit lay woo mbooloo ma topp ko. kon njiit nga fi sàng nga fi te nit ku woyof nga ku baax nga ku yaatal nga di cëru dëkk bii yàlla na yàlla yàggal sa taxawaay ci lislaam. nu ngi nuyu bu baax boroom dëkk bi di alaaji Ibrahima Thiam di rakk ci alaaji Paate Thiam mi ngeen doon waxtaane léegi ci jikkoom yu rafet. ngi doomi sëriñ Moodu Thiam sëñ Moodu Thiam di doomi sëñ Moor Thiam mi doomi maam Mbir Ndaw Thiam mi sancoon dëkk bii bàyyi ko caay. kon nu ngi siyaar bu baax njabootam ku ne ci mbaax ne ci alxuraan ne ci jëf ju baax tabe woyof sa dund gépp nga jox ko yàlla kooku yayoo na tudde lu mel ni. turam du fay mukk alaaji Paate yàlla na yàlla dolli ko leer ak njéggal te sàmmal ko njabootam te alaaji Ibrahima mi fi nekk sunu borom sàmm ko yàggal ko. di nuyu nag waa dëkk bi yépp mag ak ndaw góor ak jigéen bàyyiwuma kenn jaare ci sunu soppi bële di sëñ Moussa Seck rek defe naa mat na lool ci doxale yéen ko doxale suñu diggante ak yéen ku ko fonk la dama ko wax ni ko lu ma xat-xat boo ma woowee rek ma xajal la ci. loolu nag li koy may nit mooy dafay yaru moom danga koy gis xam ni dafay yaru dafa am teggin dafa am kóllëre dafa bëgg dëkk bi dafa bëgg liggéeyal dëkk bi waaw nit ku baax la te man duma waxantu nag nit ku baax la ñu ngi koy siyaar di siyaare sunu wéejur Adja Maada Mbaay di ñaan mu yàgg fi te wér. nuyu imaam sëñ Jaga Siise mu baax moom nga feggool te muy ko baax ne ci dëkk bi. nuyu waa daayira bi yépp nag soxi Serigne Saliou ñu nit ca lañu bokk ci daayira boobu. tey beral nuyoo sëñ Abdul Ahad ak sëñ Fall ci seen taxawaay muy boroom xam-xam yu mag. beral nuyoo sunu rakk ji di sëñ Xalil Wat di cëru dëkk bi di jàngkat bu rafet nu muy jànge yal na ko yàlla sàmm. di nuyu tam si alaaji Seex Seen Bayax nga xam ni sama cër la ci wet gi yépp
wax naa leen sama digganteeg moom programme bu may def sama yoon nekku ci moom mooy dox lépp danaan ma jugal ñu dem rek ma jug topp ko muy nit ku baax ku neex a àndal ndax yi yàq ab ànd léegi yi ci bari mooy ànd ak nit ki te kiñaan lal ko ànd ak nit ki te intérêt lal ko ànd ak nit ki te doo ko défendre ànd ak nit ki tey fàtte seen diggante moom yooyu yëpp dalu ko ànd bu rafet la nu ànd mu téyel ma programme yëpp kon maa ngi leen koy gën a nuyoolewaat bi may ñëwit maa ngi ànd ak Alaaji Omar Mbaay mi nga xam ni fu ma jëm mooy bijjanti fas wi ñoom ñaar ñii rek laay àndal ci réew mi waaw ñii samay xarit mu leer ki ngeen ku ngeen ma gis nag mën naa am ñu am fu ñu yem rek waaye ñii moom xam nañu sama biir ma xam seen biir ñi borom jikko yu rafet yàlla yàlla fay leen mu mel ni guddik tay jii dañ ciy fàttaliku jaamub yàlla boo xam ni diir bi mu dund ci àdduna lépp jox na ko boroomam te raxu koog dara muy Sëriñ Saalihu dañuy fàttaliku jaamu bi yàlla boo xam ni diir gi mu fi dund wodde na ko ak ragal yàlla di ko fàttali jaam ñépp waa kay Mbay jërëjëf Mbay Maguette Mbay di meeru commune bi ñu ngi koy nuyu di ko dalal ci biir jataay bi waaw ci dëkk bi la dëkk di cëru dëkk bi jërëjëf Mbay yàlla na yàgg sunu borom dolli grade yi bu baax dolli titre yi dañ la ko ñoŋalal kontaan nañu lool jërëjëf Mbay ma ni ñu ngi fàttaliku te fàttaliku ku baax di ko waxtaane boroom xam-xam yi maase nañ ci fañ koy defee yërmande yàlla dafay wàcc inda zikri saalihin tatanazalu rahma fa ñuy daje di fa fàttalikoo ku baax ku joxoon dundam yàlla joxoon ko lislaam day waral bërëb boobee yiiw di fa wàcc tuyaaba di fa wàcc mbaax di fa wàcc kon jataay bi jataayu fàttaliku la Sëriñ Saalihu léeg-léeg sax am ñuy jiixi jaaxa léeg-léeg am ñuy jiixi jaaxa ngir ñàkk a xam rek jàpp ni warunoo def lii ah Sëriñ Moodu Moustapha al Karim ku ko raw amul ci yoon wi ku ko ëpp xam-xam amul Sëriñ Bàmbaay baayam muy kokkeek ndaam ak Mbakke jeexal na li ci téere yi sëñ Moodu Moustapha moo daan jàngaleel boppam toog téere bu waaye teg mun la bismillah jàngal la ko ci diggante fiqh ci diggante arut ci diggante bayaan ci mantix ci usul lépp la daan jàngale ba ci nax téere yi su julli jotee mu taxaw jiite leen su séddale añ gi jotee mu jël kuddu colowaar gi di séddaleel boppam bu dem ci tool yi jotee mu mel ni ñépp ba tudd sëriñ ngañ ndax bàyyi kawar gi nangootu koo wat di liggéeyal sëñ Bàmba baayam dund fi loo xam ni zéro faute ci ragal yàllaam boo ko mësee wax mu ni Sëriñ Bàmba ma jur waaye njuba ma doy njub te lu waaye defal sëñ Tuubaa nee na defal naa ko lu mel ni li nga ko defal te rawee la nag mooy sama baay te rawee la nag mooy sama wéeju waaw kooka du defantu keroog ba Cheikhul Khadim wàccee liggéey 1927 le 19 juillet moo jële Sëriñ Tuubaa njaareem indi ko Tuubaa yebal rakkam sëñ Basiru mu indi ko moom daa toog yebal rakkam sëñ Basiru ñu waajal Sëriñ Tuubaa ku ñuy wax sëñ Ahmadu Tandaxiyu naar la sëtu Yonent bi la dëkk Mauritanie moo waajal sëñ Tuubaa sëñ Ahmadu Tandaxiyu ñu waajale ko njaareem lu mat ñaar fukk ak juróom-ñett ci góoru yàlla yoo xam ni
kenn contesté wul seenu wilaaya waajal ko maam Cerno ci la bokk ñoom ñépp ba ci sëñ Mbàkke Buso indi sëriñ Tuubaa denc ko Tuubaa loola sëñ Moodu Moustapha da ko wooteel màggal boo déggatee màggal gu njëkk gi avant màggalu Tuubaa rek moom la mooy ñibbisi sëñ Tuubaa biir Tuubaa bam ca amee ay jiixi jaaxa yu mel nii di xew dafa wax ni góor yàlla bu liggéeyal yàlla ba wàcci bis bi mu demee barsax wuy ci boroomam ca la pay gi di tàmbalee te pay googu yéene naa ko waa àdduna ñu jariñu ci daal ni bis bii sëñ Bàmbaa ma ci joxoon ndigal ndax nee na ku fi teg tànk di ko fàttaliku sunu boroom jéggal la say bàkkaar kon bu fi nit nekkatee war maa indil hëddiya dajee ko amul paasu ñëw jox ko la nga ma war a jox hëddiya mu paase ko ñëw ndax ku fi taxaw nu jéggal la kon loolu moo dëppoo génn àdduna sëñ Saaliwu tey jii la woon 28 décembre war nañ koo fàttaliku nag ndax fàttaliku gi bu fekkoon dañ koy fàttalikoo neneen lu dëppoowut ak diine ñu lànk su boobaa man sax doo fi teg tànk man waaye nuñ koy fàttalikoo defar ab tànt toggi bernde jàng alquran ay lim yéene ko ko jàng xasaayid yi waxtaane ay ak dundam ngir ñu man cee roy lii de bu rafetul dara du rafet borom burdu bi ma tudd léegi moom dem na bay fàttaliku ay xeer ak di fàttaliku suuf ngir rek sang ya fa daan dox te di ci tuur rongoñ la wax amin tazakuri jiraanin bisi salamin mazajta dam an jara min muqlatin bi dami am hëbbati riihu min tilqaa'i kazimatin waaw madal barq fi zalma'i min idami wa ma li aynayka in qulta fufa hëmata wa ma li qalbika in qulta stafiq yahimi ani lawlal hawa lam turiq dam'an ala talalin wala ariqta li zikril baani wal alami borom burdu ay yaxsabu sabbu annal hubba munkatimun maa bayna munsajimin min huwa muftarimi jàngee burdu bopp ba mu ngi fàttali ko ay bërëb ba ci ay gàncax ba ci ay xeer ndax ku baax ku fa daan jaar rek te yàlla moom bis yi nag attention wa tilkal ayaamu nudaawilhaa bayna naas moom bis yëpp di ci xewal ay mbiram su ko neexoon moom yàlla mu woo sëñ Saaliw 27 décembre wala 26 wala 25 28 la ko tànnal ay jullit lañu nag ñaari calendrier am calendrier chrétien dafa am ñi natte ko ci demuk yenentu yàlla Isaa war a del si waat bii ñu natte ko ci gàddaayu yenentu bi date yëpp baax na man 21 décembre ci laa juddu waaw 21 décembre décembre gi ci laa juddu bu del si di 28 gis ngeen bu jotee pourtant mënoon naa jàpp bële mais lépp laa jàpp ndax yàllaa dogal ma judd ci 21 décembre te décembre wax naa ko keroog am ko may laaj ma ne ko bari na ponkal yu judd defal ndànk de waaw léegi-léegi yàlla tollale la sax koo xam ne ci caaxaan la nekk waaye ngeen bokk bis suñu boroom a xereñe noonu am ngeen Vanessa Paradis ci décembre la judd waaw woykat la woon moo woy joo taxi Gérard Depardieu ci décembre la judd Beethoven compositeur bu mag la woon ci décembre la judd Emmanuel Macron président France maag moo bokk 21 décembre ci la judd waaw Macky Sall mi jiite réew mi décembre la judd ko xamoon li ci borom bi gàll doo ko foowe wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani suratul baqara ko wax de yow yenentu bi alayhi salatu wasalaam bu la jaam ñi laajee maay kan man yàlla ne leen man maay wuyu ku ma woo di may ku ma ñaan nañ ma ñaan ndax nu jube ci Sëriñ Tuubaa ni ca Masaalikul Jinaan izi du'a yanfa'u mayyitan fil qubur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur nee na ñaan dina jariñ ciy dund dina jariñ ci génn àdduna te dina waral ay tuyaaba yu bari ngeen ji mi def wax ni ad-du'a silahul mu'min ad-du'a muqdin yépp wax na ko bis bi kon bisu ñaan la ak fàttaliku nag lana tax ñuy fàttaliku sëñ Saaliw
mooy koo xam ne dundam daa fees dell ak ragal yàlla, fees dell ak taalibe, fees dell ak defar nit, fees dell ak xam-xam, fees dell ak yërmande. ndaw ñëpp koo tudd mën la sëñ Saaliw moom la ñëpp bëgg. war nañ koo fàttaliku nag, ndax lu rëy loolu bu jógee ci nun saa bu dat bi ak seetee sa xel dem ci nag. waaye nii ñu koy fàttalikoo moo baax, war koo waxtaane di ñaan sunu borom gën ñoo taaf ci barkeem, xool la mu nekkoon nag ba mu may ko lii mu am ñu roy ko ca loolee jéem caa nekk. waaw jéem caa nekk mooy lan? njub ak jaamu yàlla ak liggéey ak ragal yàlla topp ko ci la sëñ Saaliw nekkoon. démb defe naa ci télé bi dégg ngeen biñ koy waxtaane discours am bu ñu teg ragal yàlla da cay jiital. asalaamaaleykum, ginnaaw maa ngi ñaan sama mbokk jullit yépp nañ tuub jëm ci sunu borom, ragal ko, dañu sàkku njëkkal. sama bopp laa ci njëkke, sama bopp laa ci njëkke lay wax. moom lu mu la mës di digal da lay wax sama bopp laa ci njëkke. ndax ragalam yàlla ak bàyyi xel ni ëllëg dinañ àgg ci bis boo xam ne yàlla day laaj ñiñ doon topp nag. attention, istabara allazina tubi'u min allazina taba'u wa rawul azaba wa taqatat bihimul asbab wa qala allazina taba'u law anna lana karatan fa natabarra minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihimullahu a'malahum asarat alayhim wa ma hum bi kharijina min an-nar. suratul baqara ko wax de. bisa ngi ñëw ñi doon toppee danañu deñ ba set ci ñi doon topp. attention, fii moom nit mën naa nax nit, waaye fële pencum sunu borom bu réalité yi feeñee nee na ñi daan toppee dañuy génn ci ñi doon topp ku ne fas yéene denc sa borom. istabara allazina tubi'u min allazina taba'u, ñi daan toppee denc ñi doon topp. luy xew? warawul azab, ñuy gis mugal ma fa yàlla di def. jàkkaarloog réalité yi nag xam ni fii moom yàlla day fay ko ne li nga liggéeyoon. wa taqataat bihimul asbab, sabab yépp daal di jeex, amatul ay sabab ak lana waraloon ndax léppay leer foofu. bu boobaa wa qaala allazina taba'u, ñi doon toppaate ñoo naan wa qaala allazina taba'u law anna lana karratan, ay bu ñu mënoon delluwaat ci àdduna waay cey, ay bu ñu mënoon retourné waat dellu ca daaru dunya, c'est fini. law anna lana karratan fa natabarra minhum kama tabarra'u minna. kon ñii ñu toppoon dinañ denc ci ñoom ba set wicc comme ñii ñu dégager seen responsabilité ci bis penc bi denc ci nun. ndax foofa ku ne day dégager responsabilité, mënulu ma la fi dara de, demal xool loo def. ni kon su fekkoon delluwaat nañ ci àdduna dinañu denc ci ñii comme ni ñu deñee ci nun ñii doon leen topp. su boobaa rek nee na yàlla wan leen seen jëf ya muy kasara rek, parce que di topp koo xam ni da ngay tëñëx tëñëx mi tëñëx tëñëx yi mu dal ci seen kaw duñu am lay te dootuñu génn sawara. attention, kon nag ku yàlla dénk mbooloo ku ne war ngay wax ak sa mbooloo nekk ci njub te leen koy digal di leen ca jiitu. sëñ Saaliw nag alhamdulillah fu mu masaa wax ragal yàlla la nu wax. l'islam bii dégg ngeen mu ni lu dul l'islam du ma ca dara, du ma ca defar, du ma ca yàq. kon kooku mat naa fàttali, surtout fàttali kooku nag ak taalibe. ndax taalibe dara melut ni moom. Sëriñ Fàllu nee na akadi yépp baax na, akadi waaye akadi taalibe ci gën. waaw aka baax na, aka am xaalis baax na, aka yiiw baax na, waaye akadi taalibe daal nee na moo gën ci aka yi. kon nu fàttalikoo Sëriñ Saaliwu ci taalibeem gu rëy. ndax moom kat le 28 décembre 2007 bi mu tollee ci fabu war a dem dafa digle ñaan ñu ñaanal ko. moom da koo digle ci baatin moom, ndax dafa woote defarlu ay bâche, joxe ay nag, joxe xéewal guñ ca def, woo ñépp ñu dajaloo jàng tuub jëm ci sunu borom te ñaanaaleel ko. ndeket loolu mooy ñaan gi ñu koy ñaanal wàcc liggéeyam. loolu la waxoon. aljuma joojee muy waaj la wax Sëriñ Saalihu Ture yàlla dolli leen leer
te seen barzaq waaw sëñ Saliou Touré nee naa moom 40 ans la def bi 43 ans la def Thiès 0 faute l'islam jamu ko charia jamu ko xaqiqa jamu ko xam-xam jamu ko mbaax jamu ko moom 0 faute sëñ Saliou Touré te sëñ Saliou lañ ko tudde mu jàngal ko yar ko gërëm ko yebal ko Thiès mu toogal ko fi moom moomee dem na ba li ñuy dunde ci kër géeg lépp wàllu li ñuy jënd ak lépp sëñ Saliou moom la ko jox ca loxoom la ko teg ndax gërëm ko moom la sëriñ Saliou woo jël loxoom ba teg ca dënnam bu tedd ba moom sëñ Saliou ne ko na nga seere ni tey laa am juróom-ñeent fukki at ak juróom da koo natt nag ci xamari ya moo tax xam nga at yi bu fekkee at mi nga am ci tubaab boo ko bëggee xam sa at dëggantaan da nga ciy dolli ñett léeg-léeg nga gis ponkal mu naan la man léegi ma am 50 ans fekk romb na ko daa natte ci calendrier chrétien waaye romb nga ko waaw boo nattee ni yaa ngi 60 ans yaa nga 63 ans sëñ Saliou ni ko maa ngi juróom-ñeent fukki at ak juróom ci ren bu dee ci at yi ñu natt ñun 92 ans ni ko waaye na ngeen seere ni musuma rot musuma jeng jëm ci lu borom bi tere sama dund gépp jox naa ko yàlla sama borom aka jafe loolu juróom-ñeent fukki at yu topp te sa dund gépp nga jox ko yàlla sa borom loolu de neexuta am keroog loolu la wax sëñ Saliou Touré jooxe farataw yàlla yu ba noppi téye kurusam di wird ba kurus ki daa rot ci loxo bi ñu dindi noonu la wàccee liggéey kurus la yoroon ba ni mi na sunu borom di taamoo dëkkaaleeg moom mu ngi yor kurus gi lu waajal ko denc ko mu mujj a feeñ ci doomi Sëriñ Tuubaa yu nu teg bët ci kaw suuf moo ci mujj am na ñum ci magoon waaye doom ju fi mujj ci Sëriñ Tuubaa sëñ Saliou lañ ci xam mu dund juróom-ñeent fukki at ak ñaar yoo xam ne lépp la jox yàlla ak Sëriñ Tuubaa dundam gépp di njariñ dundam gépp di njariñ dundam gépp di joxe xam-xam dundam gépp di jël waxi sunu borom def ko ci ay mbindeef 2007 bi muy wàcc bàyyi na fi fukki junniy ndonga ak ñaari junni loolu mbokk yi mooy 12000 dañu dellu ci histoire amul menn réew mu am lool menn réew nag ba àdduna bi jeex àdduna bépp 195 réew a ci nekk téeméeri réew ak juróom-ñeent fukk ak juróom doo ci dem ci benn gis jëmm joo xam ni am na fukki junniy ndonga ak ñaari junni def ci ñoom waxi sunu borom di leen dundal di leen woddu di leen faj di leen taxaw di leen yërëm ku dul Sëriñ Saliou borom ndokkal mu yor seen lépp ca 2007 di def ci ñoom waxi sunu borom alquranul karim def ko ci benn nit rek pay gi kenn xamut lu mu toll bis penc ñu lay wax bi muy génn àdduna fukki junni ndonga ak ñaari junni la fi bàyyi di def ci ñoom alquran di leen dundal teg ci te du soxlaal daray état ku yoroon loolu ci yalwaan ngay dëkk waxuma sax fukki junni ndonga ku yoroon téeméeri ndonga rek léegi nga dëkk ci yalwaan bëgg leen a dundal moom 3 tonnes ceeb la leen di sóoral bis bu jot 3 tonnes ceeb ba 2007 mi wàcc liggéey 3 tonnes ci këram te soxlawul benn subvention buy jóge ci l'état ku ci feebar mu faj ku ci rafle mu wodd ku ci namm ay wéejuram mu dëfal la ba nga fàtte say wéejur la Sëriñ Tuubaa waxoon ca inna nii ustu nee na man dem naa ba jaam ñépp yàlla dogal na ku ci nekkoon jirim sax fàtte nga sa baay ndax ni ma la taxawoo Sëriñ Saliou defal ak ñoom ñépp noonu réyub taalibe lool muy taalibe gi ngeen di laaj ñi ko féete mag ci njabootu Sëriñ Tuubaa ku ci nekk teg na la ca kaw def la Sëriñ Tuubaa di la liggéeyal ak a yéex a tabax këram gii loolu moo tax Rafsanjani bi mu fi ñëwee 1991 jëm 13 Rafsanjani moo jiite woon Iran ànd ak une forte délégation iranienne maa ngi amoon xarit bu ci bokk bu ñuy wax Chérif Mbaalo danaa jànge ci ñoom arab
bi mu fi ñëwee moom raf sansani ba xool sëñ Saaliw ak ni mu bindoo ak ni daara ji mel ak néegu yàlla be këram dañu fii yàllaa ngi fi te loolu lu neex a xam la ko mën a defar bërëb bu ñuy def néegu yàlla ay milliards te sa kër mel nii ci yàllaa ngi fi daa di wax sëñ Saaliw da nga maa impressionné damaa bëggoon bu ma fi jógee nga wax ma lan mooy say bëgg-bëgg ma taxaw ci sëñ Saaliw ni ko ñun de baaxoo ñu di wax kenn suñu bëgg-bëgg ku dul yàlla mi sàkk jaam ñi damay yaakaar xanaa nga boole sa bëgg-bëgg sama bas jox ko yàlla te defar lu mel noonu loolu war nañ ko jàngal suñu jeunesse war nañ ko bind ci livre yi war nañ ko bàyyi ci université yi ñu xam suñu histoire nit du réere boppam xool leen lu rafet loolu mu def ba 2007 bi muy wàcc liggéey ak 12000 ndongo mu def ci ñoom loolu réyub taalibe ba kum bokkal Serigne Touba def na la Serigne Touba muy ku ko mag ak kum ci mag yéen ñépp xam ngeen ni këru mbuur gi sëñ Modou Moustapha ci la ko amee mooy këru mbuuram gii ngeen di dégg booba ñu néew a xam sëñ Saaliw ndax dafa mës a dëddu àdduna guddi mës koo fekk mbuur muy wuti fu mu fanaan daal ni xaaral ma dem ci këru sëñ Touba ga fa sëñ Modou Moustapha def ba mu ñëwee ki mu fekk ci bunt bi sa xàmmeew mu ne ko denn ndonga la woon koo xam ne di guddi da ko fee dab bu bëggoon fu ma fore bët ba ëllëg moo taxoon ma agsi fi waaw mu ni ko noo tudd mu ni ko Saaliw murit nga mu ne waaw kenn waxu ko man laak lii boo ko dem yëg lu wax ko sëñ Modou Moustapha mu ni ko ubbil ko gaaw xam naa kan te boo ko ubbilee kër gi na nga ko jox sama néeg fa may tëdd man su ma ñëwee na tëddi foofu boo ko xel mi liggéey nag mu ne kon kii sëñ Saaliw ne fa mu ne ko nag ma ko téyel nag ba ma fekk ko fi bala moo rëcc mu téye ko di ko ganale ba sëñ Modou Moustapha agsi mu ñëwee nuyu sëñ Saaliw jàmbanteeg moom waaw mu téye ko fa nganu ñetti fan ñu ko doo mën a dem Mbàkke te gane woom ba muy dem sëñ Modou Moustapha ni ko man de kër gi laa la doon laaj ñoo ko gis sama kër gi nga fanaan mu ne ko kër gi kay tubaarkàlla xanaa kër gënu koo mucc ayib ci àdduna mu ne ko ndax doo ñëw ma jaay la ko sëñ Saaliw ni ko njëg gi de moo may jaaxal booba yëf yi demeegul nii njëg gi moo may jaaxal mu ne ko moo ne yow rek am njëg gi de sëñ Modou Moustapha ni ko moo ne li àdduna yi rëy rëy yow rek yaa ci am njëgu kër gi sëñ Saaliw ni ko lan mooy njëg gi mu ni ko mooy nga ni ma maag yow a bokk sëñ Touba ñoo bokk bàyyi ba ma ko waxee rek ma jox la kër gi sëñ Saaliw ni ko noo bokk bàyyi kay mu ni ko waaw ndax am na ñetti jataay yu wuute yépp sëñ Touba ci boppam mi ma yar moo ni sëñ Saaliw sama dooma moo tax ma bëgg a bokk ak yow bàyyi sëñ Saaliw ni ko waaw noo bokk bàyyi mu ni ko caabi kër gaa ngoog mooy këru mbuuram ngeen di dégg diir bi mu fi nekkee ki magam du bay mukk jëmee dara ci këram lu mu liggéey da koy xaaj lii jëm ci liggéeyu sëriñ bi lii jëm ci liggéeyu magam yooyu lu mu leen ziyaare ak rakk yi lu mu leen ziyaare lim daan bay du ko jëfandikoo da ko daan séddale bay na lu mat juróomi at di ko dale 1933 ba am ay 38 bis mu toog rek taalibe yu mag yi ko daan liggéeyal ci tool yi jël gerte gi di ko xolli di ko dajale sëñ Saaliw tëdd ci piliyaan bi ñuy waxtaane mbaaxu sëñ Tuubaa gi sëñ Saaliw deen may nopp ñu dajalee gerte gi ba àggal nag ca la am ci ñoom ku ca tibb ab tibb ni ko Mbàkke de liggéey bi yemb na doo ci barkeloo sëñ Saaliw ni ko bismillah daal koy seex daal ni guleet tay ma mus sama mbay guleet tay ma mus sama mbay ni ko Mbàkke daawoo ko musa mu ni ñemewu ma ko lu ma mës a liggéey maa ngi koy jox njabootu sëñ Tuubaa gi li tax tey ma ñime koo def mooy li ngeen di waxtaanee sëriñ Tuubaa ba seen yaram tàng lu ngeen ma jox rek xam naa ni tawféex la moo tax ma jël kon kooku ñi fi nekkaloon ñépp lu mës a liggéey ñoom la ko yott wax naa leen këram gii bi mu koy defar am na góor gu ñuy wax góor gi Alaaji Ibrahima Ñang nga dëkk Mbuur Tefes man mii bokk naa ci ndaw ña fa njëkk di conférence te booba lu ndaw laa booba Baye Saliou Touré laa fay nekkal bu Baye Saliou Touré waxtaanee nañ ma déglu ñu bëgg ma lool
moo jur ku ñuy wax Demba Sall ñaa mi nekkoon jiitu jaraaf jur ku ñuy wax Dabbus Ñang ak Mayib ak ñoom Maysa mi nekkoon bisis fa la retraité ak Lamine Ñang mi jiite woon chambre de commerce bu Dakar ñoom ñëpp famille boobu la maa fa daan def waxtaan. Alaaji Ibrahima Ñang 1987 la génn àdduna Alaaji Ibrahima Ñang moomu ak Serigne Saliou ak sëñ Abdul Ahad ay kóllëre lañu woon lool tudde na ko doom sax sëñ Saliou Ñang Alaaji Ibrahima Ñang keroog bi mu wàccee liggéey nag yi ñu defar ci bis bi ak ceeb beeg lépp sëñ Saliou ak sëñ Abdul Ahad ñoo ko yónnee ak seen diggante fa am génn guddi Alaaji Ibrahima Ñang ànd ak sëñ Abdul Ahad dem ci kër sëñ Saliou gi di ko seet ba ñu ñëwee nag sëñ Abdul Ahad toog di leen déglu ndeke mu ngi leen di may nopp Alaaji Ibrahima Ñang daal ni sëñ Saliou sa kër gi nii mu mel booba kërug sëñ Saliou gi da ngay toog gis baraag yeeg bant yi ñu samp sa bët jëm ba ca biti mu ne ko sa kër gii de ni mu mel xanaa bëggoo koo yeesalaat defar ko sëñ Saliou ni ko waaw bëgg nañu ko de xanaa ba jamono gën a soppi ko rek ndeke yoo sëñ Abdul Ahad dégg na ko ba ñuy génn mu ne Alaaji Ibrahima tey dama lay neexal yow mi fexe ba ma xam bëgg-bëggu sëñ Saliou wax na ba ma dégg ni ndeke bëgg na ko dama la ciy neexal ndax maa ngi doon buntu ma ko liggéeyale rek ba mu demee la yónni ay maçon yépp nu ñëw xayma li ci war a dem ñu indi ciment bi commencé taxawal këram ji sëñ Abdul Ahad daal ni kii bu ñu ko toppee ci dëddu àddunaam ji bu ëllëgee nañu am yaraanga ñu defar kër ci sëñ Saliou ku dëddu àdduna la woon te ku bokk ak moom jamono seere na lool ndax dëddu àdduna ñun niñ ko tuddee du noonu ñu ci bari àdduna leen dëddu ñu ci bari naan dañoo dëddu àdduna te àdduna ci boppam moo leen dëddu di lijjanti yëf yi jafe mënoo yor dara nga xew si ne man damaa dëddu àdduna déedéet àdduna ki ko dëddu mooy ki ko jekku ci wàll yépp tawan ko ginnaaw koo koy sëñ Saliou koo xam ne mën naa dajale 10 milliards 400 millions ci jamono ni maa ko teg ci taabal ji joxe bi dafa jiitu laaj bi damaa bëgg ngeen fekk ma daf ñu liggéeyal sëñ Tuubaa 10 milliards 400 millions te mbub mi muy sol boo ko doon jaayi fii ci kër mbir ndaw 10 000 francs soo xamul ni ci moom la jóge du la ko jaral kooko dëddu àdduna sëñ Saliou moo dëddu woon àdduna diir bi mu nekk ci kaw suuf mu wane ni moom Serigne Touba yi kese la ju raxul dara moom Serigne Touba yi kese la woon ju raxul dara ndax boo nee jàkk xool ko li sa xel di jëkk a dem mooy ak torox loog dëddu àdduna soo jaxasoog moom jikko ju rafet ji yàlla tagga yenant bi ngay fekk mu ko ci roy soo nee jàkk xool kanam gi da ngay gis ku gëj a nelaw ku sonn te sonn ko ci yàlla yërmande ji foo ko natt weesu na ko daana wax ni ku dul yàlla mi sàkk jaam ñi ëppoo ma ci jaam ñi yërmande moo tax li ko yàlla fayee fi ne jamono ndaw ñépp a ko bëgg jigéen ñi sax léegi am nañ terme bu ñuy wax saalihaat la ci saalihaat yi la bokk waaw koo wax mu ni man saaliha la ci saalihaat yi la bokk xadi saalihaat roqaya saalihaat ndax ñépp a bëgg sëñ Saliou loolu la yàlla indi ci jamono ndaw loolu laaj mun la man sëñ Saliou rek réew yépp foo ci dem ndaw ñi sëñ Saliou rek la ñu bëgg te bari na ci ñoo xam ne sax gisuñu ko ci zahir bari na ci ñoo xam ne sax mësunoo toog ak moom ci zahir bari na ci ñoo xam ne ginnaawam la ñu judd ndax ren la am fukki at ak juróom benn génn àdduna am na ci ay xale yu ko bëggee noonu te xamul dara ci sëñ Saliou yàlla defal ko tam xaas ni mu dëppee Serigne Touba moo tax mu am xaas joo xam ni moom képp mës a donn kaamil bi baayam doon ma ne Serigne Saliou rek mës a donn kaamil bi sëñ Touba doon ci mbooleem njabootu sëñ Touba gépp moom képp ko ci mës a am ndax maam Balla Aysa mooy seen maam Balla Aysa ma ca ngay siñe maam Balla Aysa taawam sëñ Abdul Qadir moo ko doon bindalub kaamil laata kaamil biy mat pël yi boom ko rakkam maam Mor Anta Sali jël kaamil bi àggaleel ko baayam kaamil boobee ñu koy donnante ci seen biir tudde ko kaamilu maam Balla Aysa nga xam ni képp ku sëtu ci maam Balla Aysa
ci doom ba ci sët ba ci sëtaat saa boo magee ci askan woowu yaay doon kaamil bi yore te kaamil bi secret la loo xam ne fi mu ne ku ko yore aajo bu dugg sa nopp faju yii kaamil de la nekk ci kaamil yépp ci alxuraan la ci nekk waaye leneen a ci làmboo dañ koy donnante ñoom Mbàkke waaye ñi sëtu ci Maam Balla Aysa kaamil boobu bi Maam Balla Aysa génnee àdduna 1865 la génn àdduna kaamil boobu dafa ñëw ci ndonol rakkam ci ngonol doomam Maam Mor Anta Sali mi jur Sëñ Tuuba Maam Mor Anta Sali donnu kaamil boobu 1865 ba 1882 la fi jóge kaamil bi bàyyi ko ci moom ñëw ci loxol rakkam sëñ Mbàkke Kajoor mu jële ko ci Maam Mor Anta Sali donn ko 1882 ba 1908 ci la génn àdduna kaamil bi bàyyi ko ci moom dem ci magi mag borom saam Maam Mor Jaara magi Sëñ Tuuba mu donne ko ci sëñ Mbàkke Kajoor miy bàyyi ci ñoom diggante 1908 ba 1921 altine ci la génn àdduna kaamil bi bàyyi koo ci moom ñëw ci yaakaar yi jaan ni Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul sëñ Tuubaa donnu kaamil bi téye ko ci moomeel 1921 ba 1927 ci la sëñ bi ñibbi aljana kaamil bi bàyyi koo ci moom tàbbi ci loxol rakkam borom bayteeg maqaama bàyyi Cheikh Awa Balla ak Modou Awa Balla Zubeyru Miqdaat ak Alioune Aydara ak Abbas ka demoon Ndar Cerno maam Cerno jël kaamil boobu doon ko 27 bi fi sëñ Tuubaa jógee ba 1943 bisu alxamis maam Cerno génn àdduna kaamil bi bàyyi koo ci moom ñëw ci sëñ Amar Fall Mbàkke mu sëñ Mbàkke Kajoor mu doon ko 1943 ba 1961 la génn àdduna moom kaamil bi jóge ci moom dem ci loxol sëñ Abdul Karim mu mag ma di doomi sëñ Mbàkke Kajoor mu doon ko 1961 ba 1965 la génn àdduna kaamil bi jóge ci moom dem ci loxol sëñ Mouhamadou Mbàkke ñaaña mu doon ko 1965 ba 1981 la génn àdduna mu ñëw ci loxol sëñ Habibu Mbàkke imam dina ko war a xam bu baax sëñ Habibu Mbàkke imam mu téye kaamil bi 1981 ba 2005 la sëñ Habibu wàcc liggéey kaamil bi nit door a tege ci loxol sëñ Saaliwu Mbàkke borom got ak mbuur borom jàppandal ci nuru sëñ Tuubaa ci lépp moo doon kaamil boobu moom rek ko mës a doon ci doomi sëñ Tuubaa mu téye ko ñaari at 2005 ba 2007 mu ñibbi aljana kaamil bi tuxoo fa door di wër jaar ci sëñ Abdul Xafoor moom Maam Mor Jaara borom saam benn at la ko yor 2007 2008 mu ñibbi aljana jóge fa dem ci sëñ Abdul Xuddoos mu sëñ Mbàkke Kajoor mu téye ko ba 2016 mu dem fële jaar ci kër ca Baay Seexat bi këram sëñ Abbas jóge fa ñëwaat Mbàkke Kajoor sëriñ Moustapha Mbàkke soxna aan yoroon na ko léegi kaamil baa ngi ci sëñ Basiiru Anta Ñaŋ ñu toogal maam Jaw kon sëñ Tuubaa képp moo sëriñ Saaliw képp moo mës a donn kaamil boobu njabootu sëñ Tuubaa ndax man la dafa donn sëriñ Tuubaa xarfan bi xarfin ci anam yépp xoolal ba mu jógee ca maam Cerno Birahim nee na li ci yéeme xoolal ba mu jógee ca maam Cerno Birahim di wër di wër di wër jaar ci ñooñu ñëpp te sëñ Abbas a delluwaat di ñëwaat ci kër maam Cerno sëñ Basiiru yoru ko sëñ Modou Sa yoru ko sëñ Fàllu yoru ko mag ci askan wi te doon bàyyi waaw loolu la kon gis ngeen sëñ Saaliwu xaas gi mu am ci kër sëñ Tuubaa taalibeem gu rëy googu tax maam Cheikh Ibrahima Fall képp a ko safoon dafa am bis sëñ Moodu Aminata Fall yàlla yàlla dolli ko ngërëm yebal rakkam sëñ Abdourahim Fall ak njabootu maam Cheikh Fall bi ñu nuyu ci sëñ Saliou am luñ koy waxi ba ñu ñëwee mu dëppoog bisu àllarba joo xam ne ñetti fan la ci weer wu teru te mu xaw a ayib ci sëñ bi du ko ñaare du ci ubbil kenn du ci mën a gisee ak moom bi ndaw yi maam Cheikh Rafal ñëwee nu yëglu ki ci bunt bi ni leen xanaa da ngeen a fàtte woon ni tey la àllarba ju dooree aw weer ci ñetti fan yi moo tax sëñ Saliou da koy ayibal du mën a ubbi bunt bi
ñoom it ñu daal ñu ngi jéggulu de xamewuñu woon ko noonu xanaa kon ñu delluwaat wax ko ki ñu yónni woon dañu demee bay ñibbi sëñ Saaliwu yëglu ne ana ñu fi ñëwoon ka ca buntu ba ni ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo fi yónnee woon ana ñu nag mu ni dañ leen a wax ni tey la àllarba ju door ci weer woo xam ñetti fan la tollool te mel ni lu ayib sëñ Saaliwu gaaw leen dabali ma leen ba may wax bis waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall bokkunu ci Cheikh Ibrahima dañ koo mbaa yàlla amul bis fu ko neex ñëw noonu la meloon ci maam Cheikh Ibrahima Fall am na ku ko nuyu Baye Fall la ni ko Mbàkke ñaanal man kat dama di ab Baye Fall sëñ Saaliw ni ko man ak yow te li koy firndeel keroog bi sëñ Moodu Aminata Fall dajalee ci xabru maam Cheikh Ibra Fall juróom benn million ñu ziyaare ko ci xabru Cheikh Ibra bañ ko dajalee ba indil ko sëriñ Saaliw dani alhamdulillah lii de mu ngi may fàttali jataay bi ma amoon ak sama baay Cheikh Ibra ndax bi may am juróom-ñetti at de demoon naa seeti ko mu tegoon ma ci kaw njoowaan booba samay at bariwul samay tànk sax mënta laal suuf ndax at yu néew sama baay Cheikh Ibra teg ma ci kaw njoowaan di ma xool di muuñ rek naan ak a niroog ki ma jébbalu woon ci moom Mbàkke Kajoor mu ni keroog ba may ñibbi caraanga yëpp ma yót ba ma ñëwee daara ji dund nañ ci at mënta jeex ndax bariwaay ak xeer gi mu ni waaye la ma gën a jàpp ci jataay ba waxoon na naa ko ñaanal muy liggéeyal sëriñ Tuubaa ba ëllëg bàmmeelam di liggéeyal sëriñ Tuubaa ni kon bu ñu demee tey ba xabru maam Cheikh Ibra Fall bàmmeel bi ñu mën cee daje juróom benn million génne ci mooy sama ñaan googee nangu na kon taalibe rek a safoon sëñ Saaliw ñi mu bokkal sëriñ Tuubaa ñépp taalibe googu la doxaloon seen digganteek ñoom dégg naa ci sëñ Abdou Samad mu sëriñ Soxay mu ni sëñ Abdul Xaadir yónni na ko bis ni ko demal waxal ma sëñ Saaliw dama koo bëgg a seet si ndax bis sàngam dina ko jubu sëñ Abdou Samad nee na bi ma ñëwee fekk naa sëñ Saaliw sedd bi mu daan amee daaneel na ko ba fi mu banku ci lal bi maa ngi ko yërëm ñeewantal waaye dama ni ko sëñ Abdul Xaadir de moo doon yëglu bëggoon fee ñëw ni ci ginnaaw ëllëg dani waaw jàppandi na ni ma alhamdulilah xëy na kon comme doomi sëñ Tuubaa bëgg na fee ñëw xëy na bala mu ñëw yàlla dina koy rus sarax ma ak wér wala moo agsi mu ni ba ma delloo ci sëñ Abdul Xaadir wax ko dañu sikkuwul dinaa ko ñaanal léegi ci samay dox ma jullee fajar mu ni kon loolu wane na taalibe bu rëy gi sëñ Saaliw amoon ci ñi bokkal sëriñ Tuubaa am na ci boo xam ne sëñ Abdullahi borom dër bi magam sa turandoo waaw kay magam moo doon tukki bu war a yàgg jël li mu yoroon ci ay bagage yu bari def ko ci benn waxanda ay téereek ay secret dénk ko sëñ Saaliw ñëwaat na sëñ Saaliw dajale yooyu di ko indil ci taalibeem gu réy ga sëñ Abdu borom dër bi ni ko boo ma ko joxee day mel ni kon dañoo wóolantewul te maag yow benn lañu ma la ko dénkee rek booba laa ko fàtte xam ni sama alal sa alal sëñ Saaliw ko réyoon ak taalibe la diggam ak sëñ Fàllu ñoom ñaar daje nañu sëñ Saaliw ni ko bi ma la gisee ak taalibe rek laa gis ci yow moo tax dama lay roy fu ma toll yow laay roy sëñ Fàllu tam yokk ca ni ko waaw ñëppay dem rek mbala fii ngay borom baraag bi rek dana yàgg dana neex moo tax sëñ Saaliw gën a gudd fan ci ñim bokkal sëriñ Tuubaa 92 ans la dund xilaafa gi yàgg lool te neex ndax jamono jëpp la jariñ ci yërmandeem réyug taalibeem ak bari yërmandeem àgg na ci waxuma doomu aadama mala sax noonu la leen fonke woon am na ci bopp ndonga yee réunion yërëm nañ ko ni mu jëmee mag te bañ ñu koy jox booba ay xale yu ndaw lañu xam naa fii mu toll ci at man naa am dootul yomb ci moom mu ñuy ràññale bi yeboo ku nekk jël sa tur di ko bindal rek ndax mu ngeen ñoo ràññeele bu baax ñu wax loolu ci bëccëg ñu dem ba fañ koy waxe fàtte nañu guddi jot sëñ Saaliw woo kenn ci ñoom mi ko doon wax mu ñëw mu ni ko man de daa mel ni sama kees gii ci ginnaaw daa wundu muus mi fi am njaboot daa mel ni muus a fa am ay doom de ni ko bu guddi jotee ñoom bu ñuy sab dootuma xam lu may def ndax sama yërmande ci ñoom
ma bëggoon ko dem tuxalal ma leen foofu ñu nekk yóbbu leen fuñ dul loroo te bañ caa gaañ kenn ndax xamatuma li may def ngir yërëm leen. kooka dem guddi gi jot rek xam naa mu ñëw jël tànkam di leen jalax sëñ Saaliwu ci biir kees ga mu dégg kàddu sëñ Saaliwu mu naan ko bisimilah loolu la ngay def lu mu doon lu tax nga leen di def noonu te ñuy ay mbindee fi yàlla ni ko jëlal bu xonq bi bu ñuul bi am tupp tupp yu zone boo ko jëlee moroom mi dina ci topp nga jël beneen bu weex bi door a jël seen nday ñoom ñëpp nga yóbbu leen kooka def noonu yàlla leen jàpp yóbbu ba mu ko matalee nag jël si sëñ Saaliwu ni ko Mbàkke matal nan ko sëñ Saaliwu ni ko xanaa ko dul jaawale wund yooyu ci lëndën bi du jaawale njabootu boppam kon mu ngi koy tontu lañu waxoon ca bëccëg nga xam ni àggoon na ci njabootam fonk na leen fonkin woo xam ni am na guddi dafa toog ba mu yàgg mu ni tay yi torsu bi booba li ci biir daara ji ëpp na téeméeri ndongay dem ni tay yi mu tàmpe ci benn xale tout tànk boobu guddi gi sori na sëñ Saaliw ni ko ana foo bàyyi koo yow mu ne ko maa nga bàyyi koo ca ginnaaw tay yi mu ne ko waaw da nga koy raxay bokkoo ci akay ñëwal ma ñaan la nga dem nga xam daa xamoon moom li muy sàmm daana wax ni sàllaaw ku ma liggéeyal du ma jaawale si jëf ak jëfi keneen ngir ak ràññaleem réyub taalibeem àggoon na ci du la ëpp mukk daara ba wan la ko ndax ku ñëw da la yëkkat teg la ca kaw ba da ngay jàpp ne dara nga sax maa ngi koy nettali barki démb ngaay nee na bi muy door a dëkk Mbuur fa am ku ñëw bis di ko nuyu sëñ Saaliwu ni ko sëriñ nangam na nga tudd sëriñ diw wax tur wa teg ci baatu sëriñ kooka tam loolu rëy ci moom mu ni ko Mbàkke de li nga wax tiit naa ci man sëriñ man kay sa jaam-jaamaat la sëñ Saaliwu ni ko sàllaaw nun ñoo baaxoo du ñu sàllalu benn doomu aadama ni ko danaa ko nettali tey sax mosuma koo nettali waaye dinaa ko nettali tey dama cee mës a am bis ni ko ba may nekk Mbuur di fa door a ñëw booba jamono nii na guma koñ ñi lool maa ngi koy door a ñëw am ci benn timis ma téye sama kurus di wird ngelaw lu foor jaar faak càll mbeer mel ni daf maa gëlëmloo ci sama kërug bopp ba xamatuma sama yoon yu may ñëwee sama kër mu ni man tam ma bañ a topp njort ma ni naa laajte rek ndax comme siiw naa doomi Sëñ Tuubaa laa dina am ku ma fi xam man maa tegaat ci yoon nee na ma ñëw rek kër gi ma njëkk a jot ma fekk génn góor toog ci benn piliyaan ndeke man rek la gëm nee na te sëñ Saaliw nee na li ci yéeme mooy kaala naar laa defoon ma kaala naar mooy boo muuroo sa gët yi rek mooy génn kenn mënta xam kan la ni ma muuroo nag xam naa góor gi xawma ma dugg rek daal ne assalaamu aleykum góor gi ni wa aleykum salaam ma ne ko damay laaj kër Saaliwu Mbàkke fan nee na góor gi ne ma yow yëbaatewoo daal ni bërët rek waaxu rek ne daal may poñe ci baat bugg poñe ma rek daal damay xëcc ci gësam ma ni ma boo fi taxawaatee di sàllalu kooku lu la metti dinaa la ko teg dégg nga li ma la wax sëñ Saaliwu nee na ma ne ko maa ngi tuub kër sëriñ Saaliwu Mbàkke laay laajte te xamul ni man lay poñe nee na góor gi ni ma doxal gaaw ñu dem ma wan la kër gi waaye bis boo taxawaatee fii sàllalu kooku lu la metti maa la koy teg sëñ Saaliwu nee na ma ni tekk rek ñu dox ba àgg sama kër mu ni ma nii la kooku amul moroom ma ne ko jërëjëf nee na sàllaaw musuma koo nettali tey laa koy door a nettali moo tax du ma sàllalu kenn kon xam ngeen ni kooku oyof la woon tërëyub taalibe ndax keneen ku mu doonoon ku dul moom da nga nekk naa ko man ngay poñe defal ndànk ko defee waaj a xaru am na ci boo xam ni Ndar la jëm Ndar mel ni bi mu jullee suba ba noppi daa fàtte carte grise oto beeg fi mu ko doon dugal ci benn farogam la ko fàtte mu fàtte kayiti oto bi yépp war ci oto bi nag jëm Ndar ñu ko fay defal ngan ci année 50 yi la nee na booba sax sëñ Falloo ko yónni foofu mu ne bi muy dem dikk bay bëgg a yéeg pont bi benn homme de tenue arrêté ko daal ni ko ku baax na nga def sëñ Saaliw toog ci kanam nee na sëñ Saaliw si mu ngi ci oto bi nee na mu ne ko baax na nga def daal di laaj chauffeur bi ana këyiti oto bi sëñ Saaliw nee na mu làmb daju ko ni ko damaa njort ne xam naa fi ma doon jullee suba fa laa ko fàtte nee na homme de tenue bi ni ko fàtte mooy lan wàcc leen bi wàcc nee na waxuma ko man la
mag ñi mu àndal nga xam moom la ñu gëm ni teg mu ne wàcc leen sëñ Saaliw ni bisimilah wàcc ñu ko yow il faut ma verbaliser la commencé génn këyitam di bind ni ko noo tudd yow sëñ Saaliw ni ko Saaliw nan mu ne ko Saaliwu Mbàkke muy bind xool foo bàyyi ko ni ko Tuubaa commencé bind ba mu àggee nag ci baatu lu sa yaay tudd xam nga wax yu dafa teggi newul waaw mu ne soxna Faat Jaxate bam nee nag baat boobee ñuy bañ ci tubaab sa papa nag rek sëñ Saaliw ni waaw bam ne ko rek ñoom sëñ Moustapha si wiir ñoom sëñ Saaliw si daal di poñe gendarme ni ko yaa réew kii day sa morom ak bi xëcc sëñ Saaliw ni sàllaa bu ko kenn def dara dañ ko bàyyi sàllaa bu ko kenn la waaw waaye ku mu def lu ko soob ndax liggéeyam lay def loolu mooy justice daal di wàcc ba fa oto bi nañ dox li ci def soreetul ma dox ko ñu def far ndekew ñam ña koy ganale yëg nañu coow li gàddu ay kudd cu noir ak i paaka riir di wëri ji homme de tenue bi gendarme bi daw ba mu ca jógee nag ba bàyyi leen a këyit yi daw yàlla natt ko rek ndeysaan ñu xëy rek futti ko xamul luñ ko futte waaw yëfam di yàqu rek lu mu laalati mu yàqu mu wax ko nag ñu ni ko yow doomi Sëriñ Tuubaa nga dajeel sëñ Saaliw ngoog xanaa xamoo kooku ni juum rek ñàkk xam mooy laajte ba dem Tuubaa ba mu dikkee naan ko Mbàkke maa la taxawaloon Mbàkke boobu ba léegi sama lépp a yàq kon de suñu borom da koo tombale rek waaye man de du ma yéene benn safaan bu jëm ci jaam waaw sëñ Saaliw si ni ko yow kay gisagoo dara yow da ngaa dof rek waaw xam noonu la ci jógee yàq waaye ku réyoon ak taalibe bi mooy sëñ Saaliw waaw ñi mu yilif ñëpp boo ngeen ñëwoon tamit da leen di jox seen cër ba ngeen jàpp ni yéenay lépp noonu la yërmande meloon waaye noonu la ak taalibeem réye woon mu nekkoon jëmm joo xam ne ku jóge sax ci jàngu bi dikk da lay jox wàccuwaay ba nga jàpp ne yow da ngaa gën ci àdduna ndax noonu la ko yàlla binde woon ku ci nekk mu jox la cër ba yàlla dogal ci yow moom jëmmi sëñ Saaliw mu nekkoon jëmm joo xam ne li muy rëy xam-xam loolu day feeñal ak taalibe léeg-léeg nga gis ko xam lu tuuti bari wax léeg-léeg nga gis ko xam lu tuuti bari ay wax waaye sëñ Saaliw xeetu xam-xam bu tudd nam koy xamee day jéggi dayo waaye doo dégg mukk mu jéem la koo wan waaw moom daal bu nee ragal leen yàlla te topp ko te tuub te sàkk sarax te jaamu yàlla te ñaan ko ci xéewalam yi nee na ci yàlla te moo ne moo raw ñëpp maa ngi koy nettali bërki démb xam-xam yi daje woon ci moom dañu Abdou Samad nee na dama ko yóbbul café gu ñuy wax Santos nee na maa ko jëlee Amérique yóbbul ko sëri ca sëñ Saaliw nee na sëñ Saaliw ni ma nu café gi tudd ma ne ko Santos la tudd Amérique laa ko jële nee na sëñ Saaliw dolliwaat ma ci xam-xam ni ma ndax xam nga lu ci indi turu Santos bi nee na ma ne ko bëgg naa koo xam de mu ni ko dafa fekkul baax Amérique ko Amérique day dëkk boo xam ni dëkku doxandéem la xam ngeen Amérique ñi ko xam ñi xam nañu melting pot la ko américains yi di wax da ngay gis mexicains yi péruviens yi chiliens yi chypriotes yi saoudiens yi ñëpp a daje chinois yi dëkk la boo xam toutes les nationalités dañ fa converger ñoom ñëpp nekk ci biir réewu Amérique loo tax mu ni ko dëkk la boo xam ni café gii fekku fa baax dafay doxandéem yi ko fa yóbbu ñu ko café gii mu ngi saxe Brésil ci réew mu ñuy wax Santos moo tax ñu tudde ko Santos ni ko Amérique saa boo jëlee téeméeri nit fukk ñaak juróom ña képp fa fekk baax juróom ñett fukk ñaak juróom ñëpp ay doxandéem lañ ni ko nag réew bi muy jógee di Brésil moom ak Gabon ak Côte d'Ivoire ñoo nuroo jaww ni ko yàlla defal moo tax taw yomb leen ni keroog dama jàngalaat ci biir réewu Amérique yoo xam ne yu tumurankee xam la benn bi maa ko dund ak sama magu taalibe mu ñu daan wax sëñ Murid Samb yàlla na yàlla yërëm ko mu ngi nekkoon Géejawaay la dëkk waaye mu ngi nekkoon Nice ci France ba ñëw tàggu sëñ Saaliw ni ko ginnaaw suba laa war a dellu France fa ma nekk nag Mbàkke soxla na ñaan day bërëb bu xaw a rëb tudd Nice sëñ Saaliw ni ko xanaa du Nice genn mu ne waaw yaakaar naa maa la gën a xam Nice de te murid def na fa lu mat presque 40 ans
mu ne ko ah dañ faa tukki woon sëñ Saaliw ni ko déedéet dañ koo xam rek ci xam-xamu géographie ni ko doxantuwaayu xong nopp yi ñuy wax promenade des Anglais da mu def ak si nga dëkk murit ni ko matul 100 mètres fa laay doxantoo sëñ Saaliw ni ko soo ko weesoo yaa ngi jëm ca seen dun wa ñuy wax Île de Corse soo jëmee ca kanamam wuti Paris yaa ngi jëm ci xeeju ndam wa ñuy wax Arc de Triomphe boo jëlee bëj siin nga da lay génn ci Marseille soo jëlee bëj gànnaar ga toloo ngay génn mu ni ko laay Mbàkke nii nga mel ci joxraaf sëñ Saaliw ni ko xam-xam boobu mel naa ci noo xam ni mënumaa wax ak kenn ku ma dégg moo tax ma saxoo noppi kon bari xam-xam lool te néew ay wax loolu day jàngale taalibe gu rëy te noonu la sëñ Muntaxa mii mel bari xam-xam lool te sa wax jëpp man nga koo wax ba mu jeex du la tuddub aaya du la waxu bayit te téere boo ni mën na la koo jàngal loolu mooy ak taalibe gu rëy mooy woyof boobu nekkoon ci sëñ Saaliw Cheikh Béthio jàmbaaram ja mas naka dikkal ni ko damaa demoon Tour Eiffel te Tour Eiffel xam ngeen ni mu yéemee mu ni ma tour la bu mag a mag a mag a mag waaw tour la bu mag am na bu ko nuru sax ca Allemagne man dem naa ca visiter ko yéeg ca kaw nga xam di nga romb 340 mètres ci kaw jaww ku yéeg ci kaw boo ci yéegee dëkk bépp ngay gis ñu def ci ay restaurant lu ne mais bu Tour Eiffel ko gën a am hauteur ndax 368 mètres jëm ci kaw Tour Eiffel di monument boo xam ne ay millions de personnes ci àdduna bi foofu la ëpp lu ñuy visiter par année France Cheikh Béthio dem ca nag ñëw di ko wax sëñ Saaliw Mbàkke di gis naa tour bu ñuy wax Tour Eiffel nañ koy visiter di ko ci nettali ba mu yàgg sëñ Saaliw ne yaakaar naa maa la gën a xam Tour Eiffel de ko Cheikh bi mu ne ko Mbàkke mu ne ko xanaa xamoo Tour Eiffel su ma neexoon ma wax la kañ lañ ko defar wax la lu tax ñu defar ko wax la Gustave Eiffel mi nekkoon architecte bi ko doon liggéey wax la ñaata bolon moo téye Tour Eiffel keroog Cheikh bi dañu mësuma dégg lu mel nii ba toogaat yéemu ni ko Mbàkke maa ngi jéggulu damaa sopp rek xam naa ne xam-xam yi daje ci yow dajewul ci mbindeef nga xam ne xeeti xam-xam yi mu boole woon ak woyof gi mu ko wodde woon ak dëddu àdduna ji loolu beneen mbir la woon ngir taalibeem ko rek liggéey nag mu def ci loo xam ni war na ñépp yoon liggéey leen Xelkom 45 000 hectares Xelkom jàgg 45 000 hectares mbokk yi xool leen loolu nga xar ko fukki daara ak juróom def koy tool di dundal ña fa nekk ñépp di bay dunde saw ñaq te fi ne Sénégal retard bi ñu am li ci ëpp agriculture wuñ ko ne réew yi nga gis yépp ñu développé réew yépp dañoo dellu ci agriculture ñun Sénégal koo di demal bay yi mu laan ñépp def exode rural génne ci àll bi fees dellu ci capital di dàqanteeg oto yi kenn nanguwut a liggéey wax rek te réew yi développé yépp ci agriculture lañ développé da ngay dem ba am autosuffisance alimentaire li ngay dundal lépp nga matle ko mat sëkk dootoo soxlaal kenn loolu bàyyee koy maye fi mu ne Amérique gii ngay gis nim nu ëppee doole ni la dàq li ñu leen dama ko mës a wax sama benn xarit ni ko defal ndànk de ñoo la dàq ceebu jën de mu ne ma loolu mënta nekk waaw yàgg na lu mënta nekk ceebu jën fii ci Sénégal ni mu mel ma ne ko waaye sëñ bi bàyyil sa wax ji werante parce que yow fii rek nga toog man dem naa foofu dem fii loolu dàq ceebu jën waaye yàlla nag nattu ko rek ah jabar ja dëkk ñëw fa keneen ñëw gis ñu toog rek mu ne sëñ Ablaye baal lu àq la nga waxoon dëgg la ko du ngeen benn parce que ñoom bay dañ koo favoriser àgg ci foo xam mënoo faa àgg fi mu ne ñoom seeni gerte nuru ko gerte gi ngay lekk a bàyyi leen ko may ba ci xeeti fruits yi ñuy am ñoom mënoo koo am sa dëkk légumes yi ñuy am mënoo ko am te loolu lépp li leen ko may mooy fonk am mbay ngay gis milliardaire mu investiraat ci mbay fii nag nangu ñoo bay te àll baa ngi ne yàmbalang nangu ñu seen liggéey te sëñ Saliou loolu rek lañ bëggoon a orienté dem leen génn ci tool yi ngeen bay 45 000 hectares lépp mu xaar ko ci fukki daara ak juróom ñuy bay di dundal lu lew muy seen ñaq kooku sëñ Saliou amu ci maro. salaamaaleykum ah maa bëgg ñu ñëw fekk fii sëñ Abdoulaye Diop Bichri
jox ko addi Sëriñ Saliou loo ngi ñaan nag képp ku ko yàlla man loo nga andi benn ñaar téeméer jox ko addi Sëriñ Saliou falu Sëriñ Saliou ak xéwal Sëriñ Saliou ak yërmande Sëriñ Saliou loo ngi ñaan ku ko am te joxe ko yàlla la def ak borom Tuubaa ku ko man ku ne ñaari téeméer ku ko amul nga andi li nga am waaw jërëjëf ji dem naan kuy jooru joorul kuy daanu daanu kuy jooyi taacul waay Sëriñ Saliou dem naan adduna beeween adduna beeween jërëjëf adduna beeween ku yóbbu konti te bañ a teel fal waxtu wi naam حتى بخل بيانما لا وسلمني يلي داو بعبد الذنب أكرمني وجهت وجهي جواب شكرا له فقد إلا نومي يدي شيطان أحرجني وجهت وجهي لرب لا شريك له على صفتي في ديان بالعظيم وجهت وجهي لرب لا شريك له على صفتي في ديان بالعظيم وجهت وجهي لرب لا ابتداء له لا اقتداء بسن الأموال والفتن وجهت وجهي لرب لا انتهى له مع الخلاف عن أشاد المنى وجهت وجهي لرب جل عن مرضى بخدمة الابن يبني لا ينسي سننا ndeysaan jërëjëf لطفا من اليمن وكل من خسه باري بخدمتي ولا إله خير سوى المسرى ولم يهل ومن تكن برسول الله خدمته وصاحب الصدق والإخلاص والعظم فلا يخاف ولا يرجو زمنا إذ الوقاية تغنيه عن الكلام والآل والصحب بسر حلاوة حتى بخر بي الرمى وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. التفسير إنسان الكبير يلا يلا دور سن جام لكن دبوكي خمن الدبوكي بالدبوكي jërëjëf Makka dangay jooy Madina day jooy Islam ngay jooy seen gor sa dem na kii lim def ci l'islam jommal la saamaam oo niru maam la waaw daal di wéy loolu bismillah waaw waaw kon noo ngi woo sëñ Moussa Thiam mooy jëwriñu fédération bi mu ñëw joxe waaw sëñ Moussa Thiam moom la ok bisimilah bu ko defee bu noppee sëñ bi daal di wéyal barakallah bisimilah sëñ Moussa jëwriñu fédération bisimilah sëñ Moussa Thiam mooy xalifa ay Pathé Thiam Moussa Dieng nag mooy ñëw jël tànk jëwriñu fédération bi moo ko koy jox aywa bisimilah waaw kay mu bokk bisimilah ñëw leen ni ci kaw waaw kay bisimilah aywa waaw inna allazina amanu wa hajaru وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
waaw mbay suñu màgget jërëjëf mbay ñu ngi lay ziar bu baax jërëjëf mbay waaw mbay waaw dëgg la mbay kenn la waaw masha Allah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di tuub bu baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati dañoo bëggoon a sargal rek suñu wéyjur woon suñu kilifa suñu chef de village bi nga xam ni kenn dootu ko fàtte waxuma waa kër bi waaye waa tund bi kenn dootu ko fàtte ndax liggéey bu rafet bu mu ci daan def ñu woo ki nga xam ni mooy Serigne Moussa Dieng jëwriñ bi nga xam ne mooy jëwriñu fédération bi Serigne Mokhtar Cissé di nga ko jox ak ànd ci ak ki nga xam ne mooy Serigne Abdoul Aziz Gaye suñu wasila barikaade moom suñu barikaade nekk te kenn du ko fàtte ko nawet bi fii Serigne Moussa kon nga sànni ci ñaari kàddu rek sëñ Abdoulaye continue. alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi mbokki dëkkandoo yi ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ Sëriñ Abdoul Aziz di ko wàcce waayam di nuyu Sëriñ Abdoulaye Diop moom itam di ko ñaanal yàlla yal na yàlla yokk xam-xamam te gën a wéral ay cëram di nuyu itam kilifa jotaay gi muy monsieur le maire bi nga xam ni moo fi teew di yëkkati kàddu yi nag ci tur yi comme ni ñu ko waxee léegi muy Sëriñ Moussa Thiam mi nga xam ni moom mooy taawu njabootu Alaaji Paate mu sant ñu ñëw teewal ko fii dina jafe lool nag pour ñu wutu ko fi waaye lu jub ci kàddu yi ñu sant ko yàlla lu ci dëng rek ñu xam ni jàmm bu matadi bu tëlee wax bu néew xam-xam mooy jéem a joxe ndigal ndax taalibe moom ndigal rek lañu wax Sëriñ Tuubaa nee na la tafalu shay'an bi xayri izn fal izn shartun fi xabuli shar kon ci loolu rek lañuy jëlee kàddu gi di sant bu baax waa fédération bi nga xamante ni bii ñoo initié lii ñu wax ni jox nañ ko ku ñu ko mat a jox ndax dundam yépp ci li mu ko jeexale woon mooy li nga xam ne moom lañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni i'mal li dunyaka ka annaka ta'ishu abada wa'mal lil akhiratika ka annaka tamutu xada na nga liggéeyal sa alaxira ba mel ni tey nga fiy jóg waaye na nga liggéeyal sa adduna ba mel ni doo fi jóg mu mel ni ci loolu rek la nekkoon ndax xam na ni adduna pour mu jag faaw nga liggéey waaye sa alaxira pour mu jag faaw nga jaamu yàlla bokk na ci li nga xam ne ràññee nañ ko ñëpp wax ko néew na nga gis ko te gisoo ci moom jukki alquran soo ko gisee rek dafa yor illeer dem tool xam ne ñaar yooyu mënuñu ànd waaye lu dul loolu bu nekkul ci waar wi mu ngi ci téere bi te ci noonu la yare njabootam yépp dafa naa ci njabootam am na ci ñoo xam ne juróom benn ñoo xam ne kenn ku ci nekk jàng nga ba am shahada thanawiya ci arab am ñoo xamante ni bi itam maanaam buñ àggagul foofu itam ñu ngi ci yoon wi ndax defe naa ki gën a tuuti ci ay at ci waataram mu ngi ci marhala thanawiya kon yaroon na ak njabootam ci lislaam parce que xam na ni adduna dara mënu fee jariñ nit lu dul nga yar ko ci lislaam di yar ko yar bu rafet li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ma naxala walidun waladuhu xayrun min adabin hasan amul nit mayul doomam lu gën yar bu rafet te ci loolu la xamoon boole koog nag di fexe dundam yépp
mu jariñ ci nit ñi suba ak ngoon bu dégg ba jëg defe naa ci li ñu xam depuis 82 bi nga xamee ne fi la fi waajuram jógee muy Serigne Modou Thiam ba moom ni mu fi jógee ci 2020 mu jiite réew mi dëkk bi te kenn mënu cee teg baaraam tuuma ni lii moo ko def ci loo xam ne lu sofaan la kon loolo doy na misaal ni moom ku bëggoon lu baax la ak ku doon xeeñtu lu baax la ndax daf doon wax naan njaboot gi ñëpp di leen wax ni leen képp koo xam ne dañuy xeeñtu sa tànk da nga koy teg fu leer mu neex a xeeñ doon nañu waxit ni du ngeen dem fenn de ñu wax leen ni seen waajur def na fi loo xam ne dañu naan accam te wax dëgg yàlla loola moom li ñuy gàtt aw fan xam nañ ci loolu ndax musuñoo dem fenn ba ñu wax ci moom loo xamante ni bii dañu sëgg dañoo fier ci nekk ay doomam fu ñu dem rek liggéey na fa loo xamante ni bii siggal na boppam waaye siggalaale ak njabootam kon bu demee ba bis bii ñëw ñu jël bisu Serigne Saliou ne dañ ko ci sargal kon loola ñi ko def wax dëgg yàlla amuñu seen fay ndax xam nañu taxawaay bi nga xam ne moom la amoon xerte gi mu amoon ci digganteem ak Serigne Saliou parce que dafay wax ni bépp xalifa Serigne Touba bu fi nekk tàmbalee ci Serigne Fallou ba ci ñi nga xam ne moo fi nekk kenn ku ci nekk day liggéey naa ba maanaam doonoo ma woon laajte defe naa sëñ ben koy wax léegi ci tool bi nga xam ne ñu ngi koy jébbale depuis ci jamonoy Serigne Fallou ca la commencé dem ci liggéey boobu ba ni yàlla defee mu wàcce jiite ko ay at yu baree bari wax dëgg yàlla def liggéey boo xam ne ku xool gis ku làmb dañ kon buñ ñëwee tudde ko bis bi tudde ko nañ ko ku ko yee tudde su ko defee ñu ñaan yal na yàlla boole ko ak sëriñam yi nga xamante ni bii ñoom la doon topp seen tànk doon leen liggéeyal yàlla wàcc leen ci aljana illiyiina maa nabiyina wa siddiqina wa shuhada wa hasuna ulaika rafiqa ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne wa axiru daawana an alhamdulillahi wassalaamu aleykum wa rahmatullah gannaaw loolu itam wax dëgg yàlla njaboot gi ñoom ñoo dajale woon lii barkeeloo ko ci bis bi wane ni luñ ci fekk rek seen asakay yërmande la seen asakay yéene la xam ni bu ñu sañoon lépp loo xam ne moo ne ci bis bi ñoom ñoo koy taxawee ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yal na yàlla dajale leen ci ak ngërëmal Serigne Touba yàlla yàggal leen fi ngeen yàgg koo taxawee bi xormati Cheikhul Khadim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi jërëjëf. jumaa ji mooy jooy kaamil bi mooy jooy am dëkk bey jooy kii jooy ko war naa farata yaay jooy. Masha Allah kaddu yi rafet na lool yàlla fay kaddu yi rafet na jotale na yiw na Masha Allah yàlla fay ci barke Sëñ Saliou mu ñuy fàttali ko kon ñu jàpp ci Sëñ Saliou yërmande la woon ju yàlla wàcce ñeel jaam ñi moo tax daana wax ku dul yàlla mi sàkk jaam ñi ëppoo ma ci ñoom yërmande te yàlla loolu la yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yónni ñu la lu dul nga doon yërmande ñeel mi def yëpp ñu bàyyi xel ci Serigne Saliou ku ñu teel a jëmale la ci liggéey ndax nit bu liggéeyul dina jéppee dinañ ko jéppi nit bu liggéeyul dina dépendant léeg-léeg sax nga dépendre ci koo xam ni jaru ko wala ngay waxal nit loo xam ni gëmoo ko te loolu lépp ñàkk a fonk liggéey moo ko yóbbee bu liggéeyee nag day jàpp ci lu wér loo xam ni lu mu bëgg a faj ci àdduna faj ko moo tax Serigne Saliou teel ñoo jëmale ci nangoo liggéey jëmale ñu ci jàng gis ngeen ba ko jotam di may lool ak i atam moo daan jàngaleel boppam dafa defar ay Serigne Saliou yu bari ci xam-xam bàyyiwaat ñooñu ñu koy jàngaleel ci biir ay daaraam mën nañoo fàttaliku ci Serigne Saliou
dundal mbokk ñi mu bokkal diine ak ñi mu bokkal askan ñi mu bokkal pas-pas ñépp la dundal seen mbokk ak ñoom defe naa discours am bu ngeen dégg da ngeen dégg mu ni maa ngi jokk mbokk lislaam yi kon ku dundaloon mbokk mooy sëñ Saliou mën nañoo jàpp ci moom ku bëgg sëriñ Touba ba jeex ci moom su masaa di tudd sëriñ Touba bu ci wax yaari baat tuur na ay xéewal ci fi mu nekk ndax bëggam sëriñ Touba manees na cee jàngate ku rëyoon ak taalibe nga xam ne wax naa leen léegi ni la maam Cheikh Ibrahima Fall loolu taxoon sëriñ Saliou fonk ko lool ndax taalibe gu rëy gi mu gisoon ci baayam bu tedd ba maam Cheikh Ibrahima Fall mën nañ cee jàngate ku mën a defar doomu aadama ndax bi mu jotee xilaafa gi 1990 li mu wax mooy jox leen man ndaw ñi ma def ci ñoom la sëriñ Touba daan def ca mag ña mbokk yi wax boobu wax bu rëy la mag ñi dañoo mag kon su dee jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëriñ Touba daan def ca mag ña moo tax tey ndaw loo gis am na yar boo xam ne ak teggin bu yàggul rek gis naa ci Amérique ay xale yu jaare yoonu Nicaragua yu ci bari ay taalibe sëñ Saliou am na ci xale bu ma marqué waaw saa su ma gisee bu dee $1 dina ma ko jox $1 bu dee $2 dina ma ko jox bu dee $3 dina ma ko jox te café Toubaam lay jaay foofee ca mbedd downtown yaag mbedd 116 yi sëñ Saliou bu la yaree day génn ci yow rëy day def ci yow nangoo liggéey ak sawar day def ci yow ak taalibe ak yar ak teggin day def ci yow bëgg xam-xam day def ci yow wormaal ku baax loolu lépp da nga koy gis ci ndaw yi sëriñ Saliou moo tax ndaw ñii mu noppi ci ñoom koo ci gis dalay jox magi juróom-ñeent fukki at ci seen colin ci seen kàddu yu rafet ci seen farlu ci seen diine moo tax sëñ Mouhamadul Muntaqa nga xam ne ku jege woon sëñ Saliou la nee na sax dégg naa ci moom mu ni sëriñ Saliou woo ko joxoon ndigal ni ko deema jàngal nóoru daare ni bis bu jot mu ni bi ma demee ba tab ge ngir xilaafa geeg yooyu léegi aljuma bu jot maa ngi ko koy jàngal di ko jox addiye boo demee ci xasida gi sëñ Muntaqa woy sëñ Saliou ndax woy na ko ci arab woy wu rafet bayit ya bu ci nekk daa fees ak di ñu soññee ci lewetu sëñ Saliou akuk taalibeem waaye farloom ci jihaad ci liggéey ci yoonu yàlla bayit bu njëkk ba sëñ Muntaxa dani ko uhibbuka ya cheikhi wa musliha xaalina salaahuka min ahlil ilahi mushahadu bëgg naa la yow sama sëriñ uhibbuka ya cheikhi wa musliha xaalina yow mi defar suñu mbir yépp ndekk nga yëg ko nga ñàkk koo yëg sëñ Saliou defar mbir yi ndax fukki at ak juróom-ñaar yi mu toogal fii sëriñ Touba bari na loolu naroon a yàq sëñ Saliou defar ko bari na ku réeroon sëñ Saliou gindi la bari na ku naroon a ñàkk bi yaram sëñ Saliou def la yar ku yaru ba nga yaru nemm wa tax sëñ Muntaxa ni ko kon yow mi defar sunu mbir yi wa musliha xaalina salaahuka min ahlil ilahi mushahadu mu ni ko lewet gi ci yow sëñ Saliou ak yéwénu mbir gi ci yow ñi mus yàlla ñépp seereel nañ la ko moo tax sëñ Saliou ñépp a ko bëgg daa mel ni sax jamono day gën a dox nit ñi di gën a riir rek wuti sëñ Saliou waaye ñépp a ko bëgg kilifa diine yépp si génn sëñ Abdul Aziz Dabakh seeti gi mu ko seeti woon got ba mu ñëwee julli jot ca got tisbaar sëriñ Saliou ni ko doxal jiite nu julli si Malick sëñ Abdul Aziz ni ko dimbali ma rek Mbàkke nga jiite julli ndax yow koo jiite mu am njéggalu sunu borom te ñépp a bëgg njéggal jiital nu julli sëñ Saliou ni ko dinaa jiite kon ci kaw charte soo ma ko nangulee sëñ Abdou ni ko loo ñaan Mbàkke may nan la nangu nañ mu ni ko kon damay jiite tisbaar yow nga jiite tàkkusaan ma jiite waat timis nga jiite geen door a ñaanalal keroog noonu la def ko diggam ak sëñ Abdou Aziz Dabakh magam ju baax joojee kon dundaloon na diine jéeg ñépp su masaana dégg lu xew ci réew mi problème bi amoon Sonacos lakk gu metti googee
xam ngeen téléthon am fi lim daan joxe lu bari lay doon ci ay millions ngir yërmandeem ak yërëm askanam. daayira yi ko nuy ji woon te war ci fas yi dawalkatu fas yi mës nañ koo nuy ji daayira indil ko hëddee ju bari mu ni lii de baax na waaye ruu yi jur gii ngeen di war ñu ngi fii ñëw di ma laaxan coono yi nii dak kon nag toppatoolu ma leen ci faj leen di leen layal di leen nàndal ba kenn du ci am jafe-jafe moo ma gënal lii ngeen andi ndax moom toogaayam da koo toogee woon toogaayu yërmande jëme ko ci jaami yàlla yépp moo tax discours bi mu njëkk a def ñaari xasaay diin ci jàng benn bi mooy farij bi jaayil Mustafa an ummati nga xam ni boobu sëñ Tuubaa da ciy ñaan yàlla yàlla génne xeetu yenant bi yépp ci ay fitna ak i njàqare bi ci des mooy rabbi bi ma yasrahu nga xam ne rahmaanu ak rahim la mu ñaan boobit jàng ko yéene ko mbindeefi yàlla yépp kon sëriñ Saaliw yërmande la ëmbaloon mbindeef yépp mu defoon jëmm joo xam ne moom sëriñ Saaliw ñi mu bokkaloon sëriñ Tuubaa ñépp a ko bàyyi xel gis nga dafa mës a ñëw di wattu si xam nga daana yenniku kër sëñ Seex Jaxate sëñ Seex Jaxate seen mbokka doomi ni jaay doon bàjjal la moo daan yenni sëriñ Abdul Ahad ak sëñ Saaliw lu bari yenni ko mooy watu ci niñ koy waxe ñun moo leen daan wat ndax dañ ciy toppaat wéejur ya ndax xam ngeen sëñ Amsatu Jaxate bokk na ci ñu bari ngi daan wat sëriñ Tuubaa comme sëñ Mahmoud Mbegere comme sëñ Mouhamadou Lamine Gay Firdawsi comme sëñ Baara Gay Faati Mbooj ñooñu ngay tudde mag ñooñu sëñ Mbàkke Jaxate moom it bokkoon na ñu daan wat sëñ Tuubaa sëñ Saaliwu ñëw fa waxtu yoor yoor jëm midi sëriñ Seex Jaxate yenni ko wat ko ba noppi mu laaj soxna May Mbàkke doomi sëñ Abdulaat la joo xam ne sëñ Seex Jaxate lay liggéey mu laaj ko ni ko ndax xéewalu ndaw kundaa yooyu am na ci kër gi muy wàllu añ soxna May ni ko waaw Mbàkke noppi na kay xaar ñu wutal la añ bi indil la ko fekk boobu ndab li noppi ba ñu yekk ko tëj ko ndabu sëñ Abdulaat la mu la war a añ waaye mu ni comme ñoom ñaara yem rek nañ ko jël dem jox ko sëñ Saaliw ba ñëwee tegal sëñ Saaliw ndab li mu tibb ci ñetti tibb barkeelu tëjaat ko soxna May takk ndab loola daal koy yóbbul sëñ Abdul Ahad ba mu agsee dani ko Mbàkke de mel na ni ndab li moom laal nañ ko waaye nag sa rakk ju baax ji sëñ Saaliw woo fa jaaroon moom lañ ko joxoon mu barkeelu ci bi mu ko waxee sëriñ Abdul Ahad dafa làmb jiboom génn ci juróom fukki junni ni soxna May waa ji maa la ko neexale yow mi fexe ba ma mus ci ndab lu sëñ Saaliw doon muse yow mi fexe ba ma barkelu ci ndab lu sëñ Saaliw doon barkelu maa la neexale juróom fukki junni yi kon ñooñu ñoo xam sëriñ Saaliw sëñ Abdul Xaadir noonu na ku ne ñaanoon na yàlla rek mu liggéey loola dara ba nga liggéeyal ko ngir xam liggéeyal sëñ Saaliw li ci yàlla di fay te Xelkom gii mënu woowoon ñu ko fii liggéeyal borom wilaayaa ci waxoon sëñ Baara Jenn taawu maam Cheikh Issa Jenn nga xam ni wilaayaa ngi yem ci moom koo xam ni bi ko sëriñ Tuubaa gërëmee dane ko Cheikh Baara Cheikh Mouhamadou Lamine mu ni ko Mbàkke mu ni ko man sëriñ Tuubaa mi nga doon liggéeyal gërëm naa la yàlla sa borom mi la sàkk gërëm na la yenent bi tax ñu sàkk la gërëm na la jëlul ci sa kër baay Cheikh Issa Jenn mu gërëm la te su la gërëmee dinaa la gërëm ndax sa baay wàlluy kamal sëñ Baara Jenn de ñëw na fii Xelkom nekk tey booba génnagul àdduna moom 1986 la génn àdduna ñëw na fii Xelkom nekk wàcc fi genn ngoon julli fi ñaari rakka daal ni aka neexoon ma fekke jamono ji sëñ Tuubaa di ñëwaat solaat meneen mbubb di woote liggéey fii te ko fi ñaq yàlla jéggal sëñ Saaliwu bàyyi ba 91 mu toj àll boobee woote ca ngir rek yéene ñépp njéggalu yàlla ñu ko cay ñaqal kon sëriñ Saaliw yërmande la woon noonu la ko yéene woon jaam ñépp am na fii ay gan ci këru diine yépp ñu dem di ko nuy ji ku ñuy wax sëñ Daam Jégéen wax nañ ni ca la bokk ba ñu ñëwee sëñ Saaliw jox leen ay ndab yi xéewal ni leen bu yeboo ngeen fasaale ci nag yónne ndaw ni sama gan yooyu nee leen nañ ci fasaale li ñu bëgg ndax lu ci waaye fas sunu borom dina ko defal
ñu ñëw wax leen ko sëñ Daam Njegéen laaj ndaw la ni ko ndax sëñ Saaliw woo wax loolu ni waaw moo ko wax de ñu kon dem maa ngi ciy fas mucc ci sawara ëllëg xam naa ni moom lu mu bëgg yàlla def comme moo nu def wax loolu daal xaaral ma dem laaji ko ba pare su dee moo ko wax rek fas ci loolu daal di ñëw ni sëñ Saaliw ndaw li dañoo jotal xibaar bu neex ma doon wérlu ndax yaa ni luñ ci fas jot ko sëñ Saaliw ni sikkuwul maa ko wax de da ngeen di samay gan ma leen di teral te gan teraanga rek dañu bokk diine maa ci ñaan lu ngeen ci fas rek suñu borom fekk leen ci mu ne ko kon de Mbàkke nu ngi ciy fas bañ a tàbbi ëllëg sawara sëñ Saaliw ni ko loolu moom matu cee fas ndax rus na nu bokk ak kenn jamono muy jullit xam nu ëllëg ñu koy lakkatanu teew kon kooko defe naa yërmandeem àgg na fu ngeen ko nattul dégg naa ci sëñ Saaliwu Ture mu ne am na ku ñëw fii chrétien la tudd Korea daa nëbbutu jébbalu ci sëñ Saaliwu dem ba jëmmi jamono Korea génn àdduna xam nga Sénégal ni mel rek dañoo gaaw ci yóbbuwaate sawara Sénégal moom waaw te yarant bi nee na da ngeen moytandiku di njott lu ngeen bëggul ci seen jëmm ndax nee na njott da ngeen koy rafetal yàlla ni maa ngi ci sama jaam bi ci hadiisul qudsi jaam bi li muy njort ci man loolu laay def ak moom te yàlla mi moom lépp am na yërmande nag qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna la yaxfiru zunuba jamian innahu huwal ghafurur rahim sootu Zumar kon nañuy rafetal njort yi Sëriñ Saaliwu loolu la leen ca waxoon waaye Korea mii bi mu génnee àdduna coow yi bari ñu bari lakk ko ñu bari Korea de moom baaxoon na waaye daal waaye ba wax yi àgg ci sëñ Saaliw mu dem keroog sëñ Saaliw daa tàng jër jug ni ñokket waaxu ubbi benn keesam fatu ci biir woo sëñ Saaliw ko mu ñëwee mu ne ko moom de ngóor soo si génn àdduna di Korea wax ji da cee bari ba jaaxal ma te li ñuy wax lépp naqari ñu yërëm ko lool ndax wax yi naqari na ni ko dama bëggoon laa laaj te yàlla rek tax ndax dara mas naa tàbbi sama biir kër ndax takk nga dara lu mës a dugal ci liggéey bii may defal sëñ Tuubaa sëñ Saaliwu Ture nee na ma ubbi carnet ba maa daan bind ñiy joxe hëddiye jéeg li jëm ci liy dugg ci kër maa ko daan bind nee na ma ubbi di wër ba yem ci déqi waa Anin ca Cees ba ñuy déqi de jàmbaare woon nañ ci lool waaye Korea mii joxe woon na ci la jëm ca togg ya nee na ba ma ci àggee ni ko an kay Mbàkke gis naa fii de Korea mas naa joxe ca déqi waa Anin ga dañ jàmbaare woon ca lool teg nee sëñ Saaliw mel ni ko xaalu ma matatu la seet bàyyil noonu bu ma jógee wax ko sëñ Tuubaa mu xettali kon kooku ku wéeru ci moom sa yaakaar war naa dëgër jubóo sëñ Tuubaa nga ni yombal xiyaam buñ ca àggee da ngay góor-góorlu ba yàlla rus la wala nga ànd ak ko yàlla rus wala mu rus loolu kon nag ku wéeru ci sëñ Saaliw wéeru nga ci ku dëgër ndax sëriñ Fàllu moo ni woon ci moom sëñ Saaliw de suñu rakk la waaye am kuuf la Alaaji Baara la ko wax bi mu koy dawalal otoom bu mu gërëm ko mu ni ko suñu rakk la waaye am kuuf la daal ni alaaji ndax xam nga kuuf Alaaji Baara ni ko bëgg naa koo xam mu ni ko kuuf mooy koo xam ne daa bari teggin te làmb ji lu mu guddee moo koy ub tegginam nag tax mu ni dégg ci ginnaaw du yëngutu dal rek te làmb ji lu mu guddee moo koy fara ub sëñ Saaliw am kuuf la mooy ub làmb bi sunu borom moo tax kon ku am tawféex di ko fàttaliku yaa ngi ci lu wér te lu mel ni mat di baril ndax xam ngeen ne weer wii yeneen a ciy xew am déet léegi sax wàññeeku na nag sëñ Saaliw liggéey ci ndaw ñi li mu waxoon waaye Koladera moom képp ku fekke ay année fin 70 jëm ay 80 kii mbedd yépp Koladera la woon ak kermesse cotisation baal fanaan ci ba suba te baal moom turi firi na ko baal mooy baal rek baal mu rot baal kon ni mu daan bari amatul léegi ñu ngi ko soppi ay cant te lépp sëñ Saaliw ko liggéey te xale yi ku leen tere lii ñu dem ci leneen bi ku leen bàyyiloo yi ñu def yeneen te ku ne di fàttaliku la la ñor man Sénégal rek lay gis mbërum làmb mën a fayiku ci làmbam
ñu ko ci teral di ko ci wooteli bis mbërum làmb musicien man koo am politicien ñu sonne noonu ci moom diine ku ciy def ñu noonu yooyu jaru ko lu tax dafa am bis ci fu ñuy wax Central Park mu ngi ci Amérique Central Park benn jardin la boo xam ni mu ngi mel ni nga jóge kër mbir ndaw di daw bu romb Bambey te lépp benn jardin la suuf soosu yépp benn nit a ko moom jël lépp may ko réew mi milliardaire la ñu dee ko def seen suuf su ngeen defee lépp ñi bëgg a fofa la ñuy dem ñi bëgg a sport ñiy def tennis ñiy def badminton ñiy def water polo ñiy def ping pong ñiy def football basket handball tout ñii di daw di entraînement ñii di fa def seen concert musique ñii di fa féexloo lu ne am na ci biir terrain boobu benn milliardaire laa wax képp moo ko jënd may ko dëkk bépp koy wax Central Park dama faa mës a taxaw gis benn place ma gis américain bu ñëw supp jaleñ fa fóon suuf sa ma ni waa lu xew ma laaj ko mu ni ma sëñ Ablaye fii ku ñuy wax Whitney Houston waykat dafay jaaroon dégg nga ni ma Clint Eastwood jour kii film loon acteur jaar na fii ma ni laay Michael Jackson ñëw na fii Aretha Franklin mi woy jaaroon na fii Lionel Richie ñëw na fii di ma limal seen artistes yi ma ni kon solo na leen nii ñu ni ma noonu la ñoom dañuy màggal place bu ku ñu fonk jaaroon ñu koy fóone noonu dafa bàyyi ay xaalis sax nun nu am sangub jamono force tranquille milliardaire bi dëddu àdduna ci defar ndaw ñëpp yërmande sunu borom ci kaw suuf Serigne Saliou Mbacké mu dimbali ndaw ñaat dëdduñu ñu toll ci fukki at ak juróom benn duñu ko fàttaliku te fàttaliku goo xam ni lépp dëppoon ak sunna jàng alxuraan jàng xasida waxtaane ay jaar-jaaram ñu man cee roy loolu lu ko gën a rafet amul ku tere nit ñi lii ñu dem ci leneen fi mu ne am na ñu sonn ci seen àdduna lu ne mu jaral leen am na yooyu dañ koy jéem a linkaar ci dëkk bi xam nga léegi Sénégal linkaar a xew wedd waaw waaye sëñ Bay Jaxate noonu na sëñ Tuuba boroomi daaraa la fii raamal ak ay taxanal sa diine wér na ku koy linkaar itam safu la waaw comme linkaar a xew léegi ñëpp la ñuy collège leen weddi di linkaar te dañuy bàyyi yoo xam ni mënoon nañ cee wax waaw suñu bañee lii ñuy defal sëriñ nañu linkaar Arabie Saoudite mooy dëkk bi yeneen bi tëdd kuy wuti l'islam Arabie Saoudite ngay njëkkee tey pom yi di football ñu ngi ciy defee milliards te gars yi duñ ko wax kat ah Neymar mais di caaxaan doomu Brésil biñ ko jëndee barki démb boo njaay day na indi ay charte ba ci sàngaraam da koy naan day dem baal yi day def li mu bëgg ànd ko xajam ak lépp ñu ne ko nangoon nañ la di ko fay milliards yu dul jeex Cristiano Ronaldo loolu lañ koy fay ay milliards yu dul jeex te football la ñu nekk caaxaan te doo dégg mukk benn oustaz bu ne fii di la wax ci wahabi yi la bokk ak yooyu mu linkaar leen du leen wet bëgg nag jàpp suñu mag ñuy xoos rek boo nasaxee te yambar na nga naan bàyyi naa léegi gëmatuma yi moo lum ñuy wàññi yow yoon woo xam ni boo ci duggul ay millions de personnes ci nekk ñoo la raw ñoo la mag ñoo la dàq jàng ñoo la ëppi diplôme ëpp la juddu di raam nga ne duma raam ci lii duma ko def nañu gëm li ñu gëm te bañoog lii nu doy wax naa bërki démb ci télé bi xawma démb nee naa leen mag mu toll ni sëñ Adama Gueye du sukk ci neen juróom-ñetti at la magi Xaadimu Rasuul xëye mbaabu am alxuraan jàng ko ci daare Maamor Anta Sali sëñ Tuubaa woote mu ne ko aslamtu nafsi lillahi ah démb sëñ Ibrahima Sarr Njaaña mag sëñ Tuubaa ci at xëye Mérina Sarr xëy ni ko nangu naa sëñ Daaru Asan Njaay rek la ñu tàggee sëriñ Tuubaa mu ni bërët taxaw daal daa mel tey yàlla jël na cër ci sama yaram xam ngeen ni kooku mbër la ñetti yoon sëñ Tuubaa ubbi na ko bunt bi duggaat génn ndax ndaw sëñ Daaru Asan ak sinaam déet tàgge nañ ma ruwam bu yàgg moom laay xaar sëñ Tuubaa ni góor guy takk tubay mënoo jiitu sëñ Daaru Asan Njaay lu dul coobare sunu borom waaye sa itte mënoo ko cee jiitu ci nguuru yàlla ki mu sukk jébbalu sëñ Omar ñaan bi muy jóge Fuuta ku ko raw amul ci alxuraanul karim
moo tax am na yoo xam duñ ko jàng ci téere buñ ko bëggee def sonn Sëriñ Tuubaa dani xafistu maa siinat ani dafaatiri kon bu yow sa benn daftar dina sonal Sëriñ Tuubaa nee na làq naa lu newul ci téere yi kon yow mi may liggéeyal bul ci lompañ ndax man li ma làq du lépp ngay fekk ci téere am naa yoo xam ne kéemtaan la soo yemee ci sariatul islamiya nag loo jàngul rek xamoo ne yoon mënta nekk dëgg da ngay juum alaaji Malik radiyallahu anhu nee na ku peegul mboolem sariatul islamiya weddi ci yow warul te fi mu ne ku man di weddi rek nee ko ndax xam nga lépp rek sëñ bi xam nga lépp la subhanallah loolu moom yàlla rek nga xam lépp nga xamoo lépp looy weddi kon la nga xamul xëy na ca la waa ji di jëfe yow la nga xamul mën naa am ci la nekk loo ciy weddi kon nanu moytandiku weddi Sëriñ Tuubaa ay ponka la ko toppoon alaaji Mbàkke Buso kooku pour gis nawleem da nga wër ba dee doo ko gis sëñ Malick Basin si ak sëñ Mor Khady si sëñ Mor Khady si nee na bi may ñëw ci Sëriñ Tuubaa di ko jébbal sama bopp booba tarixa bi ma nekk ku ma ci raw amul waaye damaa xam ni moom jamono ma ñëw daal di wax ni bi ma ñëwee mantu bëgg yàlla bi ma yoroon kuñ fi jiiñ borom jamono dama la koo sànni bi ma la ko sànnee nga sol ko daf laa ëpp bay buubu sama mantu bëgg yàlla ku ma ko mas a sànni nga moom jamono da laa ëpp bay buubu ma xam ni ma tooma sëriñ mu ni bi ma ko sànnee Sëriñ Tuubaa li tax ma xam ni moom jamono Sëriñ Tuubaa da koo ngoor yeelu daa cëkk ci moom ba mu koy wàcce dama jox ko sama bopp yëf yi nañu ko nangu yàllaay may ku ko neex yàllaay jagleel jaamam lu ko neex te fii sax Sénégal coow li bari na waaye ku génn te dox tuuti da nga ni Sëriñ Tuubaa ñàkk morom billaahi léeg-léeg nga gis koo xam ni man Danemark dal na ma fa Danemark dëkk yoo xam ni sax da ngay jàpp nit ñi waruñoo a xam Afrique benn dëkk nit gis leeru Sëriñ Tuubaa gi di la topp feeg yaa ngi sellal di jàng alquran di jàng xasida am mahabbatu Cheikhil Xadim bëgg Sëriñ Tuubaa ci sa biir xol bi foo dem dalay wan loo xam dalay wax ni man la kon na ngeen ci gën a farlu bu leen dégg benn weddikat ba tax ngeen dellu ginnaaw ci liggéey bii ngeen defal Sëriñ Tuubaa feeg mu ngi sell di dëppook sunna benn caaxaan amu ci lépp di jàng alxuraan ak xasida ak waxtaane mbaaxi sëriñ bi bu leen ko wàññi na gën a bari réew mi boo leen dégloo defati lu baax réew mi ku leen di déglu da ngay bàyyi lu baax dañ lay décourager ci lu baax te lu bon ñu koy wane réew moo xam ni léegi saaga dina fi fayi ko saaga xas as gor ak weer ko dina tax ñu fay la xaalis musique day fayi ko làmb mooy yàlla dañuy weerante lu bon rek la ñuy wane ci internet pour yàq seen jeunesse yow nga am lu baax loo mën a présenter di ci complexe naan duma ko def ndax diw su leen déglu kenn chaque 28 décembre na tànt bi gën a yaatu na gën a sax te bu ngeen ci saxee lu ci waay fas dana ko jot ci barke Sëriñ Saaliw lu ci waay fas ndax Sëriñ Saaliw ku man booram la kon na gën a saf na gën a yokk na gën a yaatu bu leen ci déglu kenn waaw réew mi lépp la ñuy critiquer lépp sa mbubb sax bu weexee ñu ne waru woon a weex daa war a ñuul ndax Sénégal ñëpp connaisseur lañ bëgg a doon ñëpp waaw loolu neex naa xam ci sa réewu Sénégal fi mu ne sax bu bëree amee day gis ko yoonam nekkul ci làmb jox la ci xam-xam saa waay non booy bi mu kalee tànk bi xam nga da koo caxabal fekk dara xamu ko sa oto boo paanee ci mbedd mi léegi nit am ci xalaat sëñ bi defal ndànk noo paane noo xoolal biel bi wala kii na déedéet mètre cylindre bi ngay changé waaw lépp am nañ ci xam-xam bu football nuyoo ñun la déedéet li mu classé baaxul non 4-4-2 bi mu départ non d'accord ma ak moom waaw loolu la Sénégal mel léegi nag soo nekkee ci lu baax bul déglu kenn da nga ci tëx luu ci dox jëm ci jàng alxuraan jàng xasida waxtaane sëriñ bi sol lu yiiw góor ñi beru ne jigéen ñi beru ne lii lu rafetul luy rafet yéen soxna itam ngeen góorgóorlu bu baax góor baax na jigéen baax na te lislaam fonk na leen kat ndax ca démb ku ma sa am doom bu jigéen ñun la sa jabara am doom jigéen da ngay gañ wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim
yatawaara min al xawmi min suu'i ma busira bihi aw yumsiku ala hun am yadsu fi turab ala saa ma yaxkumun surtout naxli dañ doon attee baaxul dañoo xeeboon jigéen yàlla ñëw jox leen valeur bu rëy li ma dig ñee laa dig ñii innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal xaanitiina wal xaanitaati wa saadiqiina wa saadiqaati wa saabiriina wa saabiraati wal xaasiina wal xaasiaati wal mutasaddiqiina wal mutasaddiqaati wa saa'imiina wa saa'imaati wal aafiziina furujahum wal haafizaati zaakiriina Allah kasiiran wa zaakiriina Allah kasiiran wa zaakiraat a'adallahu lahum maghfiratan wa ajran azima yéen a yem lu mu dig góoru yàlla yi dig na ko jigéen ñi te maam jaara exemple la ci téeméeri at ak juróom fukk ak juróom ñaar ci ren ba mu tëddeeg léegi 157 ans la tëdd poroxaan ci ren te atteegunu jaam ñi te ba tey nag màggal gaa ngay gën a jëm kanam Danemark bi ma tudd léegi waxtaane ji ko moom moo fa yóbbu Danemark nga xam ne Danemark a daje ak Finlande ak Islande ak Norvège ak Suède tous les pays scandinaves ma defal leen conférence ci maam Jaara sëñ Muntaxa yebar rakkam sëñ Isaaxa Mbàkke moo tax yëf yi ku ci nasax wala nga yambar léegi gaa yi raw la tubaab yaa ngi def sax di wuti sëñ Tuubaa di ko gëstu ñu ngi bind ñu ngi koy jàngale ci université yi ñu ngi wër mbiram di xool lan mooy toraasam yow nag su la yëf yi jigee nga nekk fii booy déglu weddikat yi da ngay dem ba nasax loolu baaxul époque bi sëriñ bi dund jafe-jafe yi mu jànkoonteel téere yi mu bind mënoo fexe ba jeexal ko ak loo rëy rëy gëstu war ngeen a xam ne amul morom bisam di gën a màgge nii sëñ Saaliwu mii ñu doon waxtaane saa bu ma saa tudd sëñ Tuubaa ñaari baat tur ay xéewal daanu ci saas yi ndax bëgg ko faawu sëñ bi ñu jàngal ko nit ñi njariñu kese la amut lor teraangay kese la amut dellu ginnaaw saa boo ci nekkee mënoo dox jëm ci kanam ci yow la xoola sa bopp sëriñ Tuubaa yàlla may na ko lépp a'taytanil jami'a duna salabi la wax kon faaw nu bëgg ko te liggéeyal yàlla nu yàlla defal dégg ak topp ñu ngi sant dëkk bi ñépp di leen gërëm di feddali sunu kóllëreeg yéen daldi lu mel nii moo nuy xaaraat fu ñuy wax si njaan ca wetu Bambey wallahi lazim waaw te lii mënatunoo wàcc nag mënatunoo wàcc maa ngi koy wax keroog benn yambar bu naan toog muy dox yi day jeex ma ne ko moo yow yaa mën a sóob ñun ñoo toog muy dox ñun ñi di bëgg a dee ci télé bi yéen bu ngeen tëddee di nelaw ñuy daw 2 heures du matin ñu nga Mbuur ñu nga Cees ñu nga Ndar ñu nga Kawlax du ñu nelaw du ñu noppalu gisuñu sunuy doom bu nu amee teraanga ngeen ciy teg bët naan waruñu ko am lu tax du ñu am ay kër ak oto nii yéen lu tax te caaxaankat yi di ci am lu ne ñun ñu ne ci sëñ Tuubaa nee na di gëstu di jàng du ñu nelaw du ñu noppalu gisuñu sunuy soxna gisuñu sunuy doom loolooy toog muy dox bàyyi ay liggéey wax naa ko ñi Amérique dugg naa ci hôpital bi ñuy wax Harlem Hospital di fa faju ji ñu ne ma dañoo bëgg wut traducteur pour nga leeral li nga wax ma ne matu ko man lu ngeen làkk ma tontu leen loolu nag xam naa ñu càmbar ko indil ku ma indil ñuy làkk di làkk moom yàgg ñu ni la man dama doon faju ñu ne ma léegi dañ lay proposer liggéey ma ne léegi liggéey bi nu muy demee ñu ne ma traducteur lañ la bëgg a def da ngay toog sa néeg ñu installé la matériel bi ngay soxla yépp bu ñu amee jarak ku feebar ku ñëw di faju yaa ñuy traduire bu dee espagnol nga wax ak ñun espagnol bu dee arabe nga wax arabe bu dee italien nga wax italien bu dee portugais nga wax portugais bu dee allemand bu dee français bu dee wolof ñu lay fay chaque semaine 2 millions par semaine laa wax waaw su doon man xaalis laay wut rek ak i teraanga ba toog foofa waay di fayu ko 2 millions par semaine ñu may lakkale yàpp sama tey di génn ma tëdd noppalu ndax fii daa metti di waaye man maa bëgg Serigne Touba Serigne bi tellement feeñu wax naa ko liggéeyal ci waxtaane ko ma bàyyi lépp ak même professorat jàngale bi ma doon def ne ci lii yombul nag dafa metti di ñun ñu ci dëkk yi du nelaw du noppal nan nu ko yéene nag te bàyyi coow yi bàyyi linkaar yi ak weddi yi loolu du tax nu bàyyi Ahmadou moom la ñu gëm moom la ñuy waxtaane lii suñu métier kon bàyyi leen diw amul métier nous avons bien un métier man j'ai été professeur j'enseignais dans les plus grandes écoles daanaa jàngal sax ay tubaab
mënu leen maa wax ci téere yi nasaraan yi lu ma ci xamul amu ci waaw dañoo jaay yooyu yëpp jënde ko Ahmadu ay réew mi dafa metti naqaree waxe nan nu bàyyi Serigne Touba la nu bëgg moom la ñuy waxtaane looloy suñu métier yéen da nga xamul ce que c'est un conférencier boo demee ci réew tubaab dañ la lay sa métier nga ni sa profession nga ni je suis un conférencier ñun la you are an islamic lecturer nga ni yee am an islamic lecturer je suis un conférencier islamologue loolu liggéey la jërë ngeen jëf kontaan nañ lool imam ñu ngi lay sant bu baax di jégglu di leen baalu xàq te di leen baal dañoo nekkaat ci yeneen jataay kon jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ bi sëriñ Abdoulaye Diop Bichri bégg nañu bu baax a baax a baax xol yi tamit tooy na lool te nopp yi doon taatan